bismillahi irrahmani irrahim ñu ngi woon ci suuratu Taaha ci lay 96 si wàllu Muusa rek dellu si mu dellu siwaat ginnaaw mu bàyyee bani Israël ak Haaruna ñu waroon a tënku ci li mu leen bàyyi loon waaye bi mu ñëwee fekk fi ñuy jaamu leneen ku dul yàlla ak ba mu ñëwee it action bi mu njëkk a def waaye réaction bi mu njëkk a responsable la daal mooy magam Haaruna kon wane na islam toujours day wane ne mbir bu amee lu safaanoog leen cim réew wala dëkk kay premier responsable may ka nga xamee mooy ndey bi la gi nekk ci kaw kon Muusa yàlla jàngat na yonent yàlla Muhammad nekk ndax ñetti xisa yëpp boo ko limee état rek lay waxal moom digganteem ak Xadir ci wàllu kooku wàllu soufisme lay waxal ne nit ku amul boolewul charia ak xaqiqa waroo wax ci diine wala ngay bi maanaam diingat ci diine ndax ñaar yooyu ñooy ànd jamono ju ne ci yonente yi la jiitoo bi maanaam charia fokk day ànd ak xaqiqa te loolu yonente yàlla Muhammad moo ko jàngal ci xadis bu Jibril ba mu ko laajee lan mooy iman lan mooy islaam lan mooy ihsaan ñetti tombee ba muy tontu ihsaan ba mu ci jóbee la wax ne mu ngi mel ni booy jaamu yàlla yaa ngi ne jàkk ci sa yàlla soo mënul degré boobu niveau boobu boo ko amul neel yàlla mu may xool te ñaari niveau yooyu mooy ku ñële mooy ñi jàng ànnam boo xam ne dem nañu ba yàlla baaxi leen fu ñu toll ne yàlla ngi du ceeki nag bët bi ñu gisee waaye ci basira la kon xaqiqa day ànd ak moom kon boo ko amul doo waral moo tax ñi dinget ci wàllu tarixa yépp soufisme ñàkk xam dara ci wàllu xaqiqa la kon yàlla jàngal na foofu Muusa ne yow nitu charia nga la waaye charia du dem lu lul mu ànd ak xaqiqa te lépp li yàlla jóge beneen bi digganteem ak Firawna gis nañu ni mu meloon mu buur la fekk mu koy gindika pour lu saxal nguuram waaye mu gis ne moom pour nguuram lay daaneel pour rëy kon it buur bu amul diine na mu war a diriger réew ci wàllu li neex yàlla du ko am benn ñaar bii nag mooy bi muy jàngale ci Samiriyu dafay wane ne nitu diine mën naa nekk ci siraat mustaqim ak njabootam ji waaye bu demee mën naa am gàllonk ginnaawam am ñu jalgati ginnaawam sof ci li nga xam ne ni mu fi fekkoon baax mu dindi ko mooy Samiriyu li mu def ginnaawam jaamuloo nit ñi leneen loolu gis nga ba mu ko waxee lan moo defam mu nekk sama bakken daal man sama xel ma jox loolu la ma def kon amul preuve amul fu mu ko tegoon bakkanam la toppoon ak lu yomba moo tax gis nga fii bi mu ñëwee li mu jëkk a def mooy Haaruna la dal ndax moom la fi bàyyi woon nekk sàmmal diine ji ba ma ñëw waaye moom bi ma koy tontu waa ji gësam kat fitlal na ko sax mu nekk jàll ma ngi gis bul ma toroxal waaye li ma def dama ko kaay ma wax la li tax ma bàyyi leen maa leen bàyyi ak sama sago ndax damaa xam ne su ma leen forcé woon ñaari kuléet dinañu dem tànn ñaari am tendance ñii nungul ma ñii bañ maa nungul bu boobaa nag ñaar ñii mën nañu andi fitna xeex sa ginnaaw boo demee ba kenn tuuru te boo ñëwee de doo ko mën a régler kon bàyyi leen ñoom ñëpp ñu àndandoo di jaamu aw nag ñoom ñëpp soo ñëwee pour gindi leen si day yomb moo tax Firawna fii Samiri soo wax na ko mu nekk dama leen a bàyyi nii nañu jaam ndax gisuma beneen yàlla bu ñu war a mën a jaam bu ci suuf bu dul yàlla yi soo ñëwee nag imaa nga saxal ka ñu ànd jaamu wala nga indi leneen nga xam ne kon Haaruna li mu doon wax dëgg moo tax mu ne bi mu ñëwee moom Muusa ba muy wax ne fa ma xat bu ko yow Samiri yi lan moo la poussé nga indi nit ñi di leen gindi ñuy jaamu keneen ku dul borom yaa Samiri lu ma tontu basartu ma lam yabsuru damaa xam lu ñu xamul rek ndax la mu xam kat du dara tegu ci dara mooy la mu gis bëtam ca li mu ne jeexatal fas yi nga xam ne Jibril daanaka dem jeexatal woowu rek si la jël argumenté wu pour ne mën nañoo jaamu keneen ku dul yàlla waaye yàlla nee na moom fa nabastuha ma xalab ka loola mu doon jaamu ak la mu àdduna yépp moom ak ki ka doon jaamu ki ka safoonoon ma xalab leen ci safara bu ëllëgi yàlla lakkat leen boole leen ci yàlla ne no waaye Muusa kii Samiri moom lan la def li ko poussé mu def ko loolu mooy wan la wa kazalika sawwalat li nafsi man daal sama xel moo ma way ne comme gisuma yàlli asamaan jàll ju mag
mën naa créer loo xam ne ñu koy jaamu na en attendant ndax Moussa ba muy ànd ak Firawna ba mu labee ñi mu àndaloon dañoo jàpp gis ñuy jaamu leneen ku dul yàlla ñu naan Moussa mënuñoo di jaamu utal lu ñu jaamu lu lii kon boobu yet argumenté wu boo xam ne walaa balul moo tax daal Moussa ca gàttalam nee na que li nga daal ak neen la sos nga loo xam ne ak neen la mooy Iblis poussé la ci moo tax Moussa wax na fa léegi nag comme li nga sos neen la te li ma yoroon yàlla ma ko jox léegi bokk dootuñu bokk mbalka xaala fa zahab ay ca bés ni ki day dewal fa inna laka fil xayaati foo mën di dem nag foo mën di dem na nga xam ne fii ci suuf si man la fi yàlla yónni jamono ji sama atteb yàlla mooy dox fa inna laka fil xayaati mën naa am nga pexe yow pexe pour def ko waaye an taxuula la masaasa mënoo rëcc mënoo bul ma jegeeti bul jegeeti fii nga xam ne mooy Misra ak li ma wér demal foo demee nag wa inna laka maw'idan yàgg-yàgg foo dem it am na lu lay xaar mu yàlla dina la xaar bés boo xam ne boo ko fekk see mu mbugal la inna laka maw'idan waaw lan tax toxlofu boobu rendez-vous bu ñëwee amul kenn ku koy absenté du yow du man wandur nag léegi dama bëgg nga xool yow yaa Samiri inna ilaahika lii nga jàpp ne yàlla la allazi zalta nuuroon nga bis sax ci di ko jaamu torox di ko toroxlu ci moom ban njariñ la am déedéet la nu xarriqannahu dinaa la wan ne du yàlla man dinaa ko lakk ci sa kanam nga gis ko summa la nan sifa su ma ko lakkee ba mu doon ba mu jeex summa la nan sifannahu danaa pënd ba poussière ba wala dóom ba dama koy sànni fil xalab ko fil yemmi ci géej wala ca dex nasfan mu jël ko mu seeyal ko la ca de seeyal ko nga xam ni kon amoo yàlla kan mooy yàlla bu dëggu bi da nga xam ne kenn du ko mënal dara mooy innama huwa ilahu innama ilahukum yéen waa bani israil ak man ak yéen sunu yàlla mooy allahu allazi bi nga xam ne laa ilaha amul benn buur ilahu ku dul moom buur boobu nag lan mooy premier meloom wasi'a kulla shay'in ilman amul lu ko ump lépp la xam kazalika yàlla nee na yow Muhammad nii la ma lay nettali ci li passé woon pour rek saw xeet bàyyi xel ci lii ma lay nettali nga xam ne du lu ma lay nettali muy histoire rek buy dem ñu koy dégg déedéet histoire dañ koy kenn ku ne war nga caa mën a jël am njàngat comme ni ma ko waxee woon kazalika naqussu alayka maa ngi lay nettali min anba'i ci xabaaru anba su ko suñu langue arabe bu ñuy wax anba ak axbaar dafa am anba mooy loo xam ne dafa rëy loo xam ne bala nga ko génne sax war nga ko settantal ko moo tax gis nga ca yonent yàlla Suleymaan ak piccam ma jamono ji nag axbaar moom moo am bi maanaam loo dégg rek peut weesaara ko doo vérifier ndax dëgg la du dëgg la moo tax it ñu koy def ñaare toujours léegi ak gàcc ñu ci am gàcc ngay weesaara loo xam ne dara ne du ci dëgg c'est li xew jamono ji ay tuumalante ngay tuumal nit tuumal bala ñu ko vérifier bala ñu ko dé war na vérifier ba xam dëgg la wala dëgg nga wér ko siiwal ci nit ñi waaye donc yàlla naka man dama lay nettali min an bàyyi li ma lay nettali dara du ci dañ ndax su yonent yàlla Muhammad li mu ko nettali ba léegi loolu rek mooy dëgg ci histoire yi ñu doon nettali yëpp ay neen la boo demee ci téere yëpp nag téere yi nga xamee ne ñi gëmul ñi am diine ak ñi amul diine li alxuraan nettali ci xew-xew yi yonent yëpp ci histoire àdduna alxuraan da ngay fekk la mu dëgg moo tax mu ne naxussu alayka maa ngi lay nettali min anbaayi ci xabaaru ma xat sabax li jiitu ci xeet yëpp waxat ataynaaka jox naa la min ladunnaa li ma la jox dama ko jox li gën ci li ma yor ci lu baax la sell jox naa la zikran te mooy alquran gi nga xam ne bi dalay day waar ku ko jugu jënam dina la waar teg la ci yoonu siraata mustaqim alquran bii nag man arada nu ku ko fi bàyyi ba jàpp ca leneen wesaar rek jàpp ca leneen lu alquran fa innahu yaxmilu dana gàddul boppam ëllëg yowmal qiyaama wisran bàkkaar boo xam ne dana ko rëccu te fekk wéy borom ndax alquran koo ko fi bàyyi loo jaar leneen la jàpp du la jariñ dara ak toroxte rek la lay indil ëllëg te bu boobaa foofa la weddi alquran wala ñàkk jëfe alquran fa mu la jube mooy lan mooy buggal rek te boobaa xaalidiina fiihi dañu fay sax dakk te ñooñu mooy yéefar yi ak naafeq yi ak ñu mel ni ñoom
wasa mbon na wasa ñaaw na lahum ñeel ñooñu nga xam ne doon nañu nekk àdduna di tedd àllaaxira ñu am fa mbugal mel noonu yowmal qiyaam bés peñ ximlan ñu gàddu ko mooy bàkkaar yoo xam ne da leen di yóbbal fitne yi bàkkaar yoo xam fitne yoo xam ne àllaaxira du ci jóg ba faw bés boobu nag buy ñëw yow ma yoon faxu yàlla nee na bés boobu buy ñëw damay digal malaaka mi nga xam mooy yor moom la chargé pour mu oowal ma sama jaam yi moo tax yow ma yoon faxu bés bi nga xam ne danañu ëf fi suuri ci bëfta ba pour wan ne la leen yàlla digoon ne woon dana am mooy bésëb yemal xiyam ñépp dekki bu boobaa wa naxshuru danañu dajale al mujrimiina ña nga weddi woon yow may seen ci bés boobu zurqan la ngay jëkk-jëkk ne ñii dañoo jaaxle bu ñu jógee seen bàmmeel seen bët yi nga yow waaw ñu ne xëj di xulli bët yu bari dañoo da ngay gis tomb bi weexoon bët bi maanaam li ko wër weex la ca digg ba ñuul waaye yàlla day soppi ñuul woon def ko muy lu bula ngir tiitaangi ga waaw yataxaafatuuna boo boobaa nag gaa yi lu day ni xoolal di fii rek téeméeri nit fu ñu daj rek coow bari fa waaye yomal xiyaam nga xam ne ay milliards yi nit ñooy daje yàlla ne na yataxaafatuuna doo fa gis baat yu jóg ca kaw kuy wax day déeyantu ndax am na kuy déeyantu yataxaafatuuna baynahum kuy wax da ngay déey doo bëgg a dégg ngir tiitaangi kenn du yëkkati baat coow du fa am booba nag buur bu màgg bi daal di wax malaaka ne leen waaw sama gaay yi ñëw nañu dañu waaw mu ne waaw in labistum illa ashran yéen de àdduna dafa mel ni yàggu leen fa dafa mel ni fukki fan ngeen fa am leen nit ci làmb ñu ñëw nga xamee ne ñoo doon wax ñi di yónde mel na ni amaana daal yeewu ñun ñëpp di xullante fukki àdduna daal ndekete dara yàggu fa fukki fan tey xoolal ba aadama solo li ay milliards at ñëpp ñuy lijjanti ji naan fukki fan yàlla nee na man nahnu aalamu maa gën a xam bi ma yaquluuna la ñuy wax lépp maa li nga xam gën a xam ndax kenn ku ne loo waxul xam naa ko waxatuma la ba nga xamee ba nga waxee is yaqulu amsaluhum ñanaan fukki fan am na ñeneen ñoo xamee sax nee na ñoo gën a diggu doomu ci wax ñu ne daal yéen amsaluhum tariqatan ñi gën a am seen xel gën a xereñu ci gën a ñaw nee na in labistum yéen nekku leen ci àdduna illa yawman àdduna benn bés dong nga ngeen fam te noonu la yàlla wax ñett dafa mel ni àdduna li muy yàgg-yàgg ci yàlla benn bés la donte yàgg na benn bés la ndax rek sunu borom xaral bu xaru ci xam-xam ndax xefe xippe la dafa mel ni xefe xippe ci moom wa yasalunaka nag dinañu la laaj yow Muhammad yépp li nga di wax fu ne jaar nga fa ak ñoom pour rek ñu waa Màkka ak ñu mel ni ñoom gëm la bàyyi seen weddi gi waaye dara la dem nañu sax ba di la laaj waaw yow Muhammad dañoo bëgg ñu wax nga lijjantul nu anit jibaal yi montagne yii waaw bu yemal xiyam taxee di taxaw lan la dem montagne ponkali montagne yo ndax Makka boo gis seen montagne yi dafa rëy muy Jabal Uhud waaw Akar ay montagne wër Makka waaw yi montagne lu ko sa morom di lijjantee def boole bu yemal xiyam bi mu ñu fi jógee yàlla ne la xool wax leen ne tontu leen ne yow Muhammad xamoo ne montagne yooyu buur bi ko fi indi woon te xamuloon nu mu ko fi indee moom ci bopp moo ko fi jëlee nan la ko fi jëlee mu ne yan sifuha rabbi waxuma la xam nga loolu sem xel mënu ko dab yan sifuha da koy seeyal nasfan bi maanaam daf koy jëri mel ni defe naa ne ibulaay dafa nga siiwar ngeen seen soro bi ko wàjji daaneel xam nga dana sulub rek waaw nee na yàlla nee na su montagne bi noonu day mel ni glace gu seey daanu bu daanoo ngeen defee ne pënd lay doon nee na pënd lay doon pënd poussière ngelaw du yóbbu ko ngeen nag ñoom nag day ñoo defee ne yàlla ay martu lay def wala montagne yu du ñu dóor di toj yàlla nee na kun fayekoon borom kun fayekoon daka naan yow montagne dellul mel na nga meloon mu dal groupe sukk di jëbbal sukkoot suboot sëñ daal di seey def mel ni poussière pënd fa yazra'uha nee na yàlla nee na mu bàyyi pënd ba bu jéeree nu muy def day daal di daan xaaxaan ndax di nga gisati lu mel ni montagne poussière bu la fi ne da ngay gis rek mu taata mu mel ni suuf si ne mu tàlliku safan mu yemb bi maanaam dara du fay dem booba dafay jógoon léegi wàcce na nee na mu yem yépp yem dara doo fi gis lu yëkkatiku moo tax mu ne la tara bu boobaa montagne ba la tara fiiha doo gis montagne ba loo xam ne lu ñu naan lii daa suufe wala am tan wala lii kawe
montagne bi fi nekkoon de gënoon naa kawe wala boo gën a am di gën naa suufe déedéet dafa tàlli ñareet nekk suuf su tàlli la tara fiha iwajan du jàggi nag nga ne montagne ba lii de dafa suufe lii kawe lépp yem nañ doon benn ni suuf si tàllee yàlla nee na kon kii ne leen kon man maay buur boo xam ne lim ki indi woon montagne indi woon suuf si bu ko fi jëlee du ngeen ko xam waaye lu raw sax loolu laa ko fiy jëlee te du ngeen gis ndax du leen fi fekk ndax bu boobaa du leen fekk kon yàlla mën naa wax day wax ak ñoom loo xam ne seenam xel war na mën a def ndax gis nañu ba tey ab montagne ndax boobu màkk loolu ama ko xam-xam bi amul waaye léegi defe naa ne technologie bi montagne yi yoo xam ne yu bëree bëri gaa yi koy toj wala di fi bënn ay tineel wala déet waaye yëpp ay coono yi ak coono yi waaye yàlla nag mooy koo xam ne du ci am benn coono ndax mooy buur boo xam ne mooy borom kun fa yakun yàlla nee na yow may sin bés boobu yattabi'una dana topp nit ñi ci boppam fu ñuy topp lu ñuy topp mu ne mooy waa bés boobu mu leen dina ñëw dama naan yow mu Asrafil waxal ma ool ma sama gaañi ne leen nañu ñëw ool ma sama gaañi rek su ko defee Asrafil ne leen yéen jaami yàlla yi uyu leen yàlla moo tax mu ne yattabi'una gaa yi baat ba fu mu jógee adda'i fa oote waa oote ba kenn du naan waaw ki oote fu mu ne ndax fii bu ne bi léeg-léeg ngay gis rajo bi wax ñu naan waa rajo bi la ñu wax lu muy wax ñiy dégg ñi déggul wala déet waaye benn baat booba danaan yéen jaami yàlla yi yàlla nee na ngeen ñëw fekk si ko yattabi'una daa'i fa oote bu uyu ñoom ñëpp kenn du laaj jalla jalaaloo nga xam ne ki bii buur kenn meloon ne moom laa iwaja amul ku naan fii lay jaar kii naan fii lay jaar benn jubluwaay la ñu fekki buur boobu jalla jalaalu maalikul mulk bu booba wa xashaati al aswaatu doo dégg benn baat yit jóg ci kaw waaw kuy wax da ngay ngunu nguni de kenn mbur kan mu ne li rahmaani waaw ani ña doon jaamu nag yàlla ñi doon jaamu ay yàlla ay jant beeg weer yi ñoom fu ñu ne mu ne kenn du toroxlu foofu ku dul ar rahmaan ndax baatam bi mu jëfandikoo woon ci àdduna yàlla moom la jëfandikoo nee na rahmaan si laa leen rawitaaye bi ngeen nekkee àdduna ci rahmaan li laan rawitaaye si laa leen fale si laa leen di fulle si laa leen di oomale kon pour ngeen xam ne man maa doon buur ci àdduna waaye maay buur ci àllaxira waaye du seen yàlla yooyu fala tasmaw doo dégg illa hamsan ak déeyu rek ndànk boot bu suufee ngay dégg kuy wax ndegeem dina am ñu baax nee na ñooñu tuuti mooy wax waaw te ñooy nga ni mooy yonente yi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ne di xoolaat sa bopp yow ma isin yàlla nee na bés boobu la tanfa'u du jariñ ash-shafa'atu rammu gay rammu ga ma waxoon man yàlla maa ko waxoon ne am na waaye foofa rammu gay am illa man azina lu dul koo xam ne yàlla digal na ko jox na ko digal pour mu rammu te ki koy def mooy Seydina Muhammad la koy jëkk a def su ko defee ñi ci nit yàlla yeeg xarit ak am di góllëre yeeg wala koor yeeg alxuraan ndax yépp kenn ku ne yàlla wax wan na ni ngay rammoo waaye kalaa rammoo yàlla joxe ndigal ordre illa man azina lahu rahman wa radiya mu gërëm lahu qawlan te yàlla day fexe kooka mu fexoon ku ko nangul la amul keneen kuy ramm ku dul ko nanguloon yàlla ci àdduna illa man radiyallahu qawlan kooku dafa fekkoon mu nanguloon yàlla di dunde baatab la ilaha illallah ci kaw suuf ndax yàlla nag yàlla mu xam ne ma bayna aydihim li nga xam ne ñëwagul mooy alaxira la fay xew lépp ndax moo ko fa tab mooy kër ak àdduna kër ak alaxira boo ko fa def kon moom xam na la fa ne wa ma xalfahum li ngeen àdduna gi ngeen jógee it maa ko fa ndax maa ko sos kon dara ump moo waxtuma la ci diggante bi nag pour boobu wala yuxiituuna duñu peeg bihi ci moom ilman amul kenn ko xam mbir yàlla lépp yàlla ci dara lu dul tuuti lu mu la jox nga xam amul kenn ku ne xam naa yàlla donte nit a ngay wax naan nag ci jamono rawatina jamono ji waaw fu jóg ne naan yàlla nee na ma yàlla feeñu na ma waaw yàlla feeñu na ma yàlla nee na amul kenn koo xam ne samay mbir ku dul ki ma xamal lu tuuti ci li ma joxe bés boobu nag wa anati rujuhu di nga gis kanam yépp sëgg kenn du siggi ngir rek tiitaange wa anatil wujuhu waaw li kan mooy kañ la ñu toroxlu yow suñu borom mu ne lil hayy ki nga xam ne moo fi nekkoon démb di fi dund te du fi jóg alxay mooy kan mu ne alqayyum ki nga xam ne mooy yor mbir jaamam yi yépp allah anna alaxira waaw bos boobu nag wat xaaba
perte na war xaaba sooy na man ka nga xam ne xamala zulman koo xam ne ba ngay ñëw àllaaxira da ngaa gàddu fees dell ak bokkaale yàlla daawoo ko jàmm yëgoo woon soo na borom nee na kooku day perte na sooy na wa man yaamal min as-salihaati koo xam ne nag bi nga nekkee àdduna doon nga def lu baax di jaamu yàlla di def ci sa digganteeg nit yi nga sàmmanteeg lu baax wa huwa moom ba ngay def loolu muminun nga gëm yàlla kooku day bu ëllëgee fala yaxaafu zulman du ragal du tiit ne danañu yokk dara ci ay ñawteefam waaw du ñu yokk yàlla du la tooñ jóg say ñawteef wala xatman doo tiit jaaxale na it samay jëf yu baax yàlla dina ko wàññi waaw ki gëm yàlla dee ci gëm yàlla bu ëllëgee doone wa man de yàlla dina ma toppatile déedéet ne ma yokkal li ma defoon tuut na mën na am ful ko yàlla ne déedéet loolu jombale naa ko ndax du ma fekk benn bàkkaar ma ko yokk du ma fekk sama jaam def lu baax it ma koy wàññi man buur bu maandu laa wa kazalika ni ki noonu anzalnaahu alxuraan ji nii laa ko wàccee muy téere boo xam ne rek pour gindi sama jaam yi wan leen yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatu mustaqim wan leen yoon woowu ne leen xamal ne mooy yoon wi nga xam ne si la ñuy tedd àdduna àllaaxira waaw muy quraanan nag dama ko wàcci muy alxuraan joo xam ne arabiyan ci langue arab laa ko wàcce wa sarrafna te baamtu naa de fii ci alxuraan min al waidi ay tëkku boo demee ci alxuraan bari na lool nee na ay tëkku pour rek yër du buur boo xam ne pour fitna leen du buur boo xam ne dafa soxor déedéet pour tiital leen pour ngeen bàyyi xel ne kii di baamtu ay mbugal rek waaye dafa bëgg rek mbugal moom nga bañ caa dem ak la tey dafa dem la'allakum la'allahum yattaquna amaana su may baamtu di ngeen tiit ba ragal moytu bokkaal yàlla moytu mooy yàlla aw yuhdisu wala bokk mu waxtaane moom alxuraan lahum zikran alxuraan ñëw di leen xuppe di leen waar pour ngeen bañ a dem ci la leen di alak yàlla na nag mooy buur wax taala kawe na almaliku buur bi nga xam ne alxaq mooy dëgg la neen lu dul yàlla neen la wala taajal yow Muhammad nag gis naa ba mu Jibril di ñëw di la andil alxuraan ndeysaan di la wax ngay déglu waaye da ngay fu mu wax rek ngay baamtu mu ne la déet jaru ngay baamtu bul gaawut moo tax mu ne wala taajal bil quran loolu la daan wax pour rek bañ kaa mokkal bañ kaa fàtte mu ne ko déet jarul ngay mokk ba yàkkamti di baamtu déglul Jibril ba mu jeexal man ci boppam la ca des maa mën a du Jibril maa koy bàyyi mu nekk ci sa xol doo ko fàtte waaw la taajal bil qurani min qabli an yuqda bàyyil ba nga xam ne Jibril sol na ba mu jeexal ilayka wahyu su ko defee moom Jibril loolu la moo doon mission demal soxlal ma waxal ma Muhammad mu déglu nga sol ko su noppee nag pour la alxuraan ji la pour mu nekk cataatan ko ci xolam mën a du Jibril léegi daal li la war mooy waxul waxal rabbi zidni ilman foo toll nag ndax man joxuma la sama lépp waaye foo toll mën nga ne ñaan yàlla mu lay dolli xam-xam ci li nekk ci baatinu alxuraan ndax alxuraan amul yemuwaay ndax yàlla mooy buur boo xam ne amul yemuwaay ci lennam kon lu mu wax du am yemuwaay fii ba addunay tukki alxuraan a ngi ni toujours ñu koy taataan muy ànd ak jamono waaw ndax yaatuwaayam wala qad ahidna baaxoo na defal jaayeen waxal seen maam ja ila aadama lan la waxante woon ak moom ci digal ko ci sant ko ci tere ko min qablu lu jiitu yow mii ba nga laata ñëw bi ji alxuraan waaye la ma ko sa woon tere woon ko fa nasiya dafa dem ba fàtte ko ndax taraangay Allah taraangay àjjana ja ba la ma ko bàyyiloon xel naka sam noon a ngi ànd ak yow bàyyi xel mu fàtte ne noon ba noon ba moo ko jëlee moo ko yóbbee la mu yóbbee waaye walam najid fekkuñu la ñeel ga azman amoon na dama xam ne it aadama lu mu amoon pëstéef ba mu yàggee ci àdduna pëstéef ba xamoon wàjj na ko ba mu fàttee la ko yàlla tere woon ba mu lekk garab ga wa is ba nga xam ne xul naa waxoon naa lil malaayikati ñeel malaaka ya usjudu sujootal leen nuyu leen li aadama ñeel aadama mi sama jaam bi fa sajadu malaaka yépp rot daal di koy teral taraanga ji ko yàlla bëggee nañu ko war a nuyoo illa iblis lulul ki nga xam ne mooy kàccoor bi iblis aba bañ na aba lank na ne du sujoot yàlla nekk waaye fa qul na yaa aadama gis nga de
lii de yàgg seet kon nag kii ma digal mu teral la ñëpp teral la ba mu des moom nuyu la inna haza waaduwun la ko kon na nga bàyyi xel ne kii sam noonu la wali zawjika ak sa soxna maale na nag demal àjjana lu fa la neex demal lu la neex lekkal fay bàyyil xel ci noon bi de bu mu la nax de fa la yuxrijannakuma bu mu ñëw mukk di leen wax loo xam ne bu ëllëgee da leen di génne minal jannati àjjana ji te bu boobaa soo génnee àjjana fa tashqa di nga sonna de ndax fa ngay jëmi boobaa da nga yor sa bopp fii nag yoroo sa bopp maa yor sa lépp kon nag bàyyi xol ci loolu léegi nag pour gën la dalal sa xel li ma la wax inna laka fii ci àjjana ñeel na la an la tajua fiha àjjana fii yaa ngi fi doo xiif waaw looy taay ma moom doo xiif doo sonn di jëndi doo sonn it di ut di pour dundal sa bopp déedéet lépp lay la di fekk si wala taara pour loo sol it doo fi rafle ndax lépp garanti naa la ko wa innaka la tasmau boo mar doo fi mar am ndox ba naan su ma ay kaay jënd leen bi crée nag wala yeneen ndox yi déedéet fii ndoxum ajjana ngi fii say soo soxlaa mu ñëw fekk si la ñette yi nag am na ab coonaaka daan indi bi maanaam xiif da nga war a liggéey pour dund la ngay sol da nga war a la ngay naan it da nga war a liggéey mu ne fii nag doo liggéey wala tataxa fii doo fi liggéey dara doo fi dem di liggéey ab jant naan dem ci daw jant bi wa jàngee nga daw ba jant so déedéet la tataxa fii doo fi sonn waay bii garanti ku la ko defal waajile waaye nag xam naa daa maama Lew daa santoon Njaay jox nañu rek waaye bu santoon Jóob day daal di sax ca lool rek mu nekk nag mu ngi nii nag bàyyi naa la mu des nag nee na yàlla nettali nag waaw suñu seen maam Aadama ba mu demee ba dem ba yàgg Iblis gane ko gane ga lan muy ñëw rek nee na pour utal kam pexe moo tax yàlla baat bi mu jëkkee mu ne fa waswasa jax-jaxal na ilayhi seytaanu lan la jax-jaxale seytaane xelam suñu maam Aadama daa ñëw nekk wa yaa Aadam hal adulluka ndax doo ñëw ma tegtal la hal adulluka doo ñëw ma wan la hal adulluka doo ñëw ma xamal la ala shajaratin garab goo xam ne nu ni ko tudde alxuldu garab goo xam ne soo ci lekkee fii nga nekk doo fi jóge da nga fii sax dàq moom lay sëjal xul ak lan wa mulkin la yablaa gis nga góor gi nga nekk nga xam ne yow doo fi sonn pour boobu doo ko ñàkk faw lekk garab gi nag moo la ko jox te yéen nekkate yàlla ba mu koy tere waxu ko la tax mu koy tere da nekk garab gi boo ko lekkee da nga fiy jóge waaye yàlla maanu goo xam ne pour la digal na la rek tere la dalaa digal tere lekkal fu la neex garab gi bàyyi fi waaye sëñ bi boo santee jóg da ngay fay bàyyi garab ga ñëw la leen bul ko lakk yàlla ne nag foofa xel ma ñëw ànd ak jigéen fa akala yàlla ba ñu lefee ne nag ñu lekk garab ga waaw ndax nag ba ñu lekkee garab ga ndax la Iblis waxoon moo am wala la yàlla waxoon amam defe naa incha allah fi yàlla lii moo koy wane nag leena fa badat lahuma fa ñu lekk garab ga rek fa badat ne dang lahuma sawatuhuma seen yaram ya daal di ne fang dara nekkatu ci ay yëre ñoom ñaar watafi xaañoo daal di gaaw tatafu dem ci garab yi yax sifaani ñu ngay ut ay xobi garab di ko taf ci seen yaram pour suturlu tafiqa nga gaaw daal di yax sifaani ñuy jut ci xobi garab ya ngir lan taf ko ci seen yaram alayhima min warxil janna ci garab ya nga xam ne moo nekk ci àjjana kon garab ya xam nga ne yooyu xam rëy na de garab gu la mën a sutura sa yaram jalla jalaalu ma yóbbu àjjana waay bi yàlla nañu daal yóbbu ci àjjana yàlla nañu yàlla yóbbu ci àjjana waasa yàlla nee na gis nga mooy na aadamu rabbahu mooy na ndax la mu ko tere woon nekk garab ga def na ko fa xawa kon kay moom sef na loo xam ne lu safaanoog la yàlla bëggoon ci moom fa xawa ndax lekk na garab ga la ko yàlla doon te ko la ko bañoon am na waaw mu weer boppam waaye nag ci biir mën di yàlla ba aadama defee nag tiit daal di tiit rëccu ca saasa xam ne def na loo xam ne lu rëy waaw xol ba jóg
waaw mu delluwaat ca boromam dellu ci keneen doon ca boromam moo tax yàlla ne suma tabaahu rabbu waaye xam naa ne buur la boo jàmm la boo xam ne xam na ne tooñ na ma delluwul ci keneen nekku fa it naan iblis yaa ma yóbbi lii yaa ma yóbbi lii moom xam na ne moo tooñ rek suma tabaahu rabbuhu yàlla daal di koy jigéeñalaat ndax sori woon daf ko jigéen nga ma ko jege woon mu ngaa àjjanaam bi teelal ko waaye ba mu lekkee garab ga soriwaat na ko alayhi jéggal ko la nga xam ne moom la def ci lekk garab ga waaye nag wahada mu daal di ne ko nag sax ci lii nga xam ne nag mooy li nga xam ne moom la bëgg mooy rek nga nekk ci li may samay santaane bàyyi samay tere léegi nag dootul fii ci àjjana feneen la fa axbita yaa sa soxna si wàcc leen ci suuf minha jóge ci àjjana jamian ba mu naa jamian nag mooy iblis ànd ak yéen wàcc suuf ndax bu njëkk bi na ne adama awala jaaba jëkkër jëgal waaye ñoom ba mu ne jamian xam ne ne iblis donc dañ leen di fekk si mu bàyyi loo ko xel ne kon yaa ngi demaat ci feneen foo xam ne waa jii kat moo la teraloon tedd dil waaye bàyyi ci xel jamian moo tax mu ne ba'dukum leen bu ngeen demee ba'dukum leen nit ci lil ba'din aduwwun nga xool ne kon noon bi toujours noonu boobu la ba mu la waxoon ci àllaaxira mooy wàccewaat ci kaw suuf ba ñi say njaboot yi ñëw ëllëg tey ma yadiyanakum su ngeen demee ci suuf benn imma minnan hudan sama mbaax mu wàcc ci yéen te mooy yonent yi mu yónni yëpp ci kaw suuf ak téeréem yi waaw amaana ma wàcc ci yéen loo xam ne mbaax la pour lu leen di gindi ngeen teg ci siraatu mustaqim bu boobaa nag fa man ittaba hudaya li ma digle alxuraan ji wala téere yi ma déglu ngeen sax ca fala yadil képp ku ngoy ci alxuraan wala téere ji nga xamee ne moom lu juróon ñu ñooño ci jamono jooja waaye te alxuraan mujj ci mooy ku ci ngoy doo sànku ci àdduna te it wala yashqa doo texee di àllaaxira ndax dina fekk mu teg la ci siraatu mustaqim ba booy dem ci amalu saalih ngay demee ak ragal yàlla ak gëm gu mat waaye nag waman arada képp koo xam ne bàyyi nga fi waman arada ku du mooyu an zikri ci sama alquran ji fa inna lahu maishatan dinaa la bàyyi nga dund fii dund goo xam ne dankan ak day nëx dund goo xam ne doo am jàmm mukk waaw alquran ko ma bàyyi donte am nga ba alal wala donte nguur nga yor wala alal nga yor te bàyyi fi alquran doo dund ci jàmm nee na yàlla ko xam bu boobaa it boo ne saxee ci loolu ba dee ci bàyyi alquran ginnaaw doo ko jëfe ay santaano bàyyi doo bàyyi tereem wa nahshuruhu bés buy ñëw ñu koy gaaral di ko dajale fa nga xam ne fa la ñëw yawmal qiyaam bés penc du may dekkil ba koy dekkil la ama day gum bu boobaa nag lawee na day naan yàlla waaw yàlla rabbi yow sama borom yow bi ma nekk àdduna dama nekkoon jaacaar di gis li ma acharta nii lu tax bi may dekki àlaxira ama nga gumbal ma yàlla nekk waqat kunt basiran waaw ci àdduna nga doon jàccaar nga woon ndax maa la joxoon bët bi waaye nag lu tax kadhalika atatka ayatuna ba nga nekkee ci àdduna dama wàcc bi yonent jox ko téere mu waar la xamal la li ma bëgg ci yow ak li ma bañ nga lànk du muy nga fa na say taxa nga bàyyi alquran ji jëfee sa xel looloo tax kon yow teraanga jama la fa doon ba jox la ko xamoo ko moo ñëw fi ma teddadil la pour dem teddadil nag moo xañ la bëj boobu ndax yaa ne woon jàkk di ko alquran bàyyi ko wa kadhalika ni ki noonu al yawma tunsa nii it na nga bàyyi woon alquran da ba jëwoo ko fii laa lay bàyyi la ci safara kadhalika tunsa waaye nag wa kadhalika it ni ki noonu it najzi lay faye man buur bi man ka nga xam ne asrafa dafa xaabaabaloon ci weddi ma dafa xaabaabaloon ci bokkaale ma walam yumin gëmul bi ayaati rabbihi ci lennat lu jóge ci aram kéemaani borom dala wax mu ne yooyu ay caaxaan la rek waaye bu boobaa nag wala azabul axirata bu ma ko toroxa àdduna mbugal ka àdduna am na lu koy xaar alaxira wala azabul axirati mbugal ma alaxira ashaddu moo gën a tar te moo gën a metti te it wa abqa mooy mbugal mi xam ne dafay sax àdduna loo fi sonn day jeex waaye alaxira mooy foo xam ne nag boo fa amul teraanga mbugal da nga cee sax dàq te du teggiku afalam yahdi ndax leerul lahum ñeel leen yéen ma màkk ak ñu mel ni yéen ci yéefar yi kam ahlak naa ñaata la alak
qablahum lu leen jiitu minal quruni ci nit ya nga xam ne wala xeet yi nga xam ne jiitu na ñoo xam ne ka ba ñuy dund ci àdduna ci jamono yooyu yamshuuna ñu nga doon dox fi masaakinihim seen néeg yi tey ñu koy bàyyi seen yéen waa Màkk su ngeen jógee Màkk di dem Jérusalem wala di Cham di uti dund wala di uti marchandise da ngeen di romb dëkk yu gent waroon ngeen a laaj Muhammad nag waaw ñi ani ñu dëkk woon dëkk yu su ko defee Muhammad moo leen di leeral ne ñooñu ñëpp dañoo weddi woon yàlla alag leen daa yónnoon ab yoneen mu ñu weddi mu alag leen te loolu gis nañu ko ba tey moo tax yamshuuna fi masakinihim te booba ñu ngi romb kër yoo xam ne ñëpp alag naa leen kon inna fi zalika su ngeen amoon xel di ngeen xam ne alag gama alag nit ñooña la ayatin war na leen doye ay kéemaan yooyu wan ne ngeen taataan ne su ngeen weddee Muhammad mi yàlla mën na leen defal lool mbugal yéen doom waaye ñan ñooy waaru li ulil nuha borom xel yi waaye ñoom Abu Jahil nag ku mel ni moom da nga xam ne amuñu woonam xel muy taataan comme ñuy taataan bay mën a waaru moo tax it ci kéefar la ju dee walaw la kalimatun yàlla nee na su fekkul woon ne sama dogal boo xam ne sabaqat jiitu na min rabbika tukkee ci sa borom ndax maa ne woon yéen ñii damay yéexe seen mbugal xeetu yonte la Muhammad waaye la mu daan allagee xeet yu jëkkee moom sunu borom xeetu yonte la Muhammad ñu ngi koy dajale nañu yëpp di ko defandoo waaw ndax gis nañu ñoo xam ne leen alak ngir ak njibar ñoo xam ne leen alak ngir ak góor jigéen am na ñoo xam ne leen alak ngir donc loo xam ne weddi yonent ci sa saasa waaye yëpp ñu ngi koy boole léegi dajale te teewul taxul mu bugg waaye yàlla nee na loola maa ne woon yéen du ma leen buggal feeg yonent baa ngi yéen su yonent bi demee feeg yéen ak istixfaar du ma leen buggal kon istixfaar la ñu daje moo tax kon yàlla mbugal moomu daan dugal ñu ci mucc ñu muccandi ci waaye da tuutee nag muy wàcc balaa bu ñuy tiital comme ni xew jamono moo tax mu ne lawla kalimatun sabaqat min rabbika su fekkoon ne sama wax ne dinaa yéexee mbugal lekkoon yéen ma jëlee leen fi la kaana dana nekk lizaman mu war pour ma bugg leen ndax lu ne yéen a ngay def ci weddi ab yonent weddi sama ay santaane waaye nag maa leen fi bàyyi wa ajalun musamman yàlla am na àpp boo xam ne yàgg-yàgg di ngeen ma fekk si ku mu fekk nag gëmoo ma yóbbu la ci kër ga ma doon tëkku rek ku mu fekk yit nga gëm ma yóbbu la ci ka ma doon dikk ne danaa la teral àdduna fasbir kon yow Muhammad say mbokk yi li ñu lay weddi sa mbokk yi li ñu lay fitnaal muñal ala ma yaquluna ndax ñu ngi naan ab jibar nga ñu ngi naan lu ne wax nañu la ko waaye aaya bii dañoo man soxla jamono yi ca njaar beenu ooteem ba la waaye mu jege taxaw na di xeex ak waa mag ginnaaw bu mu demee Medine wasabbih na nga des sax nag di julli yow bi hamdi rabbika ngir sant sa borom yow Muhammad te bi ci njëlbéenoo mooy qabla tuluu'i shamsi balaa jant bee fenk suba jotee julli ko wa qabla ghurubiha balaa jant soo jullil mooy takkusaan wa min ana layli soo demee ba guddi fa sabbih jullil mooy timis ak geewe donc juróomi julli yi mu ne ñeenti julli yi la def su ko defee ba ca des muy tisbaar ji mu ne wa atrafa nahaari boo demee ba digg bëccëg nga julli kon sunu borom wax na yonent Yàlla Muhammad sa xeet wi waxtu yii la séddale ñu fi may joxe di ma sant lu tax mu ne la àllaka tarda ndax lii boo ci saxee amaana lii de di nga am ngërëmal yàlla di nga am tuyaaba joo xam ne ndax boo saxee di julli googu yaa ngi may sant te ku ma sant ala kulli haal dinaa la gërëm wala tamuddanna bul fexe di xëcc di xool di teen feneti di teen di yóbbu sa bët boo xam ne ila ma matana bihi azwajan waaw bul xool gaañ yi sa bàyyi tëx yi wala sa ñi nga xamee ne dayu àdduna la ñuy wane ne amoo ñi ànd ak yi amuñu bul xool seen am bi ndax lii mën a maa séddale noonu waaw bul xeeb li ma la jox ndax li ma yombu gën àdduna ak la ca biir waaw laa taadu tabunna aynayka bul dem ba sa bët bi feneti di xool li ñu am waaw ci xeeti taraanga yi ñu am minhum zahratal hayati dunya ndax loolu taaru àdduna rek la te àdduna saxul comme àdduna saxul nag kon la fa ne du sax kon loolu jarul yitoo la nga yitoo mooy àllaaxira ga nga xam moo gën ndax lii ma leen jox ñoom waa àdduna li naftinahum fihi ku ma jox taraanga muy wërsëg dama lay seetlu rek ndax di nga ma ci sant wala déet loolu rek la te it wërsëg wii comme du sax
da ngay dem bàyyi ko fi wala mu nga nekk fi mu toxu demaat ci yeneen loxo te loolu gis nañu ko ba tey wala déet waaye nag wa rizqu rabbika wërsëg bi nga xam ne moom nga war a yiitewoo te mooy àjjana xayrul moo gën wa abqaata ndax mooy teraanga jay sax ndax àllaaxira àjjana boo fa demee la nga fa am yépp dootoo taxaloog moom waaye fii loo fi am da ngay taxaleeg moom imma nga dem bàyyi ko fi wala mu dem doxwaat ci yeneen loxo waamur na nga digal ahlaka sa njaboot bi salaati ci julli wastabir te na nga muñ waaw loolu sax ca alayha la nasaluka duñu la teg mukk loo xam ne di la teg loo xam ne lu diis la ndax duñu sàkku ci yow loo xam ne pour nga wërsëgale sa bopp nga yor sa bopp wala keneen déedéet teguñu la loolu ndax maa garantil lépp maa ko toggoo ne ba ma min dabatin fi ard illa ala allahi rizqa man maay buur boo xam ne maa garanti képp ku fi ñëw di nga sa wërsëg mooy te naa la ko jox ndax man nahnu narzuquka wërsëg wi ñëw ci sa loxo mën a waaw ak fu mu mën a jaar mën a te it waaye nag wërsëg wi lu muy baax baax na nga yitewoo la gën la ngay mujjee mooy wala aqibatu ak mujj dëgg fa nga xam ne fa la mujj nekkee fa la njàlbeen nga xam ne fa ngay mujj sax mooy alaxira te foofa nag la fa gën mooy ajjana ñooñu ñan ñoo ko moom ajjana jooja mu ne li taqwa ñi nga xam ne ragaloon nañu yàlla nañu ci yàlla boole waqaalu gaa yi ak li may wax yépp nga koy nettali sa nit ñi waaye du tee ña gëmul ñu ngay wax rek ti pour dingat moo tax mu ne waxaalu ñi gëmul loolu nag ñoom li ñuy wax law la yaatina yàllante koon daal Muhammad daal li nga ñu wax yépp li nu bëggoon nga indil nu ko mooy bi aayatin nga indil lu kéemaan waaye yow da nga nuy wax àllaaxi rek mbugal maag yépp ti waaye andil lu kéemaan goo xam ne danañu ne doyloo ne yow mi ab yonente ga min rabbi nga tuuti ko ci borom yàlla ne waaw yéen li ngeen di laaj am na ñu ko jiitu loon awalam yataatihim ndax ñoom loolu ñuy wax kéemaan dikk bayinatun bu leer nañ xanaa xamuñu ne seetluñu li passé maa fi suhufil ula téere yi jiitu woon alxuraan am na lu xoolal gaa ñamal yoon ak kéemaan ya fa wàccu teewul taxul ñu gëm kon bu ngeen di laaj kéemaan yéen ak ñooñaayam rek da ngeen di bëgg a weer di nga rek ndax dara doyul nga xam ne kii juddoo ci yéen ngeen demoon ba wóolu ko jokko saadiqul amin ku dëggu gi waaw kii bu masula wax lu dul dëgg mu ñëw ne yàlla ko yónni te gisuñu leen mu fa mën a wax fa waay kon loolu warul na ne doy waxatuma indi leen alxuraan joo xam ne nag masul leen a gis lu wax ju mel ni moom moo tax mu ne walaw anna ahlaknaakum xanaa xam ne Muhammad su fekkee nit ñi su fekkoon ne ñi dama leen alak bi ma leen fii jële bi azabin min qabli lu jiitu bi nga laa wàccee su fekkoon ne yónnuwuma la fii ma alak leen xam nga lu ñu may wax foo ëllëgee laqaalu rabbana yow sunu borom law la arsalta ama yow bu ñu laa taay yow waroon nga yónni ab yonent ilayna ci ñun rasulan koo xam ne su ñëwee dinañu waar su ko defee fa nattabiu ayati ko ñu topp say atte ak li nga digle min qabli waaw kon bu may yónnee bi yonent ngeen koy wax ab ay kéemaan moo tax mu ne yàlla sunu boobu xam ne moo xam ne nag gaa yi ay lay dañuy bëgg rek lay yu dëng yi su ma la yónnul woon bàyyi leen fi loolu la ñu may tontoo te yónni naa la jox leen preuve min qabli an nazil lu jiitu ba ñu laa torox fii ci àdduna wa naxsa ñu leen di seen del fële ci àllaaxira waaye nag xul wax leen ne kullun man ak yéen mutarabbis kenn ku ne na ngeen xaar seen bés boobu dina ñëw mooy bés bi nga xam ne yàlla tukun dinañu fa dem mooy àllaaxira kon fa tarabbasu xaar leen bés boobu fa sa ta'lamuuna xal seen ngeen a xam bés boobu ñëwee man ashaabu siraati ñan ñoo nekkoon ci yoon wa nga xam ne assawi wa jub wa te mooy siraatul seex bi yàlla tarase wa man ihtada ak nag ak kii nga ko tegu woon na ca ku ci nekkoon ak ku ci nekkuloon yépp boobaa di ngeen ko xam wa man ihtada waaw yàlla na nag ñooñu yépp boobaa dinañu xam ne yow Muhammad sa jaan wàcc na fa nga waroon a jaar nga fa la nga waroon a xamal la nga leen waroon a xamal nga la nga waroon def nga sax ba ëpp def loo xam ne sax waru la pour rek gindi leen waaye gisuñu la lool di seen ak leen kon loolu moo di ajoon ci suuratu anbiya suuratu anbiya bismillahi rahmaani rahim
iqtaraba jege na linnaasi nit ñi de waaw mooy lu ñu jóge rek allah ne bés bi jege na de gaa yi ngi di tëñëx tëñëx rek xisaabuhum bés bi ñu leen di régler te mooy yomal xam jege na de wuhum ñoom fii gaflatin ngeen nekk ci sàggante rek waxatuma la waaye sàggante gi gën yées nag mooy mu'riduna di contre lii dëgg yàlla di contre yàlla ak ab yonentam ndax ma yaatihim du leen dikkee min zikrin lépp lu ñu leen waar ba xamal mu jóge ci rabbihim seen borom muhdasin loo xam ne wóor na ko ne lii mosul am lu leer la ñu leen wax alquran di leen ko wax kenn mosoo gis alquran boobu téere bu mat noonu ila stamauhu jamono jooju danañu ko déglu waaye déglu ko seen nopp ndax déglu taataan la ak jariñoo déedéet wahum yalabuna waaw dañu bu ñuy dégloo ba noppi rek da ngay gis ñuy féniti ci seen i bët bu ñuy waaye ba seen i bopp wan ne ñoom nanguwuñu lii waaw lii daal du ay wax ngir lan lahiyatan ngir ak sàggan ngir ak réer goo xam ne lan la qulubuhum seen xol yee dara nekku ci lu dul ab po waaw ku gëmul yàlla xol ba moom day diingat di weddi lu mu gis lu bakkenam bëggul daal déedéet ndax bakken bay joué nag les xol ba moom ëm nga yàlla mu ca kon xol ba day tal di topp bakken ba te bakken nag ku ko toppee rek la ko neex rek la wa asarru waxuma sax ñu nekk fay weddi ba noppi déedéet fa asarru najwa ñu ngay déeyonte naan waaw Muhammad mi daal ay wax li muy wax dara waaw déeyonte ci moom allazina zalamu mooy ñan mu ne allazina zalamu ñi nga xam ne dañoo weddi ñi nga xam ne dañoo ma bokkaale bëgguñu déglu li Muhammad di wax hal haza waaye Muhammad mi nekkul lulul illa basharun mbindeef la mislukum ne yéen kon bu ñëwee ne yàlla ko yónni te gisaguñu fu mu jóge fii dem ci asamaan si ñëw rek xëy na yàlla ko yónni la nit Muhammad day sos waaw léegi nag afataatuna yéen da ngeen a bëgg a gëm koo xam ne di ko nungul tekk yi ngeen nungul as seex ak jibar rek la ngeen koy topp afataatuna ndax da ngeen di topp ab jibar wa antum yéen tubsiruna yàlla jox leen bët yu ne jàcc bët yoo xam ne ngeen war ngeen a xam Muhammad mii li mu wax bërka débal fii la juddoo ñu ne war kon bu xëyee ne yàlla ko yónni lii du dul ay jibar ñoo ko jàngal wala boog ak jibar mu am jibar ak boppam waaye nag yow bu boobaa la ñu lay askalale xam nga ne doo moom doo ñoom doo moom ci doo jibar waaye sori nga gépp ak melokaan yooyu xul wax leen na rek rabbi sama borom yaalamu xam na alqawla la nga xam ne mooy dëgg fi sama yi ci asamaan ci wal ardi ak suuf ndax lépp moo ko amal woowu moom booy buur boo xam ne li ngeen di wax asamiu mu ngi ne ci jëkk di dégg noppam bi dégg dara upp ko ci li ngeen di wax te xam ne neen la al alimu moo xam it ne liy dëgg ak luy neen li dul dëgg waaye xam na ne man mii moo ma yónni waaye xam ne it leen yéen yi ay yéefar ngeen bal li fi nekk sax xaalu ñu ngay wax ne adghaasu ahlaamin am na ñoo xam ne sax dañu naan waaye kii day gént moom daa gént rek gént bu yeewu rek li mu gént te gént yoo xamee ne bi nelaw yu bari la lekk na ba regg di gént naan yàlla ko yónni ci nelaw am ñu ne bal iftaraahu kii daal day sosal yàlla rek Muhammad moom day sosal yàlla ko yónni te yàlla yónni ko ñii ne déedéet bal huwa shaa'irun am na ñoo déedéet kii waykat la gisoo waaye wax yu muy wax yépp wax yu waykat yu jógee rek la léegi nag bu fekkee ne nag Muhammad bu fekkee ne sax loolu lépp amul léegi li nu bëgg fal yaatina bi ayatin Muhammad andil nu kéemaan kama ursila ni ñu ko yónnee woon al awwaluna yonent yu jëkk yi Moussa ak ñu mel ni ñoom dañu amoon ay kéemaan waaw Muhammad andil nu kéemaan buy wane ne yonent nga yàlla nee na ñoo ñëpp loolu xam nga ne ñooñu ñu andi woon kéemaan amanat qablahu min qaryatin ñooñu ay yónni woon naa ay kéemaan ci ñoom taxul ñu gëm waaye ba ñu gëmulee ahlak na dama leen alak ngir wedd gi ñëwee seen afahum ñoom kon yuminuuna ndax dañuy gëm déedéet wa ma arsalna qablaka na nga xam ne man yónniwuma lu jiitu illa rijalan ñu ay góor ni yow ci yonent yuuxaa yoo xam ne ñu leen solo ilay jëm ci ñoom te malaaka yi ñoo doon wàcc di wàcc samay sante ci ñoom ñu koy jotal samay jaam léegi nag bu fekkee ne yéen xamu leen da ngeen di maandu
doo maandu boo xamul da ngay laaj fasalu ahla zikri dem leen ci borom xam-xam ngeen laaj ci yéen jamono yéen moo xam yéen waa Màkka xam naa da ngeen a xamul da ngeen a ignorant ngeen kon nag Muhammad bi pour ngeen xam nga dem leen ci borom xam-xam yi jiitu ci tawraat Injiil di ngeen fa demee ñooñu nee leen am na fi yonent bu ñu wax Muhammad fa ñooñu dañu la wax loolu dëgg la ndax mu ngi seen téere ya suñu waxee dëgg in kuntum la taalamuuna su ngeen xamul lii ne nii ne Muhammad maa ko yónni wa ma jaalnaahum yonente yooyu defoo leen loolu jasadan ñuy dul ay jëmmala yoo xam ne la yakuluuna taama déedéet duy ay jëmm yoo xam ne dañu fi nekk comme i malaaka du ñu lekk du ñu déedéet ndax ñoom dañu ne malaaka la ñu war a yónni yàlla neen man ay nit laa yónni ndax ay nit ngeen da ngeen di lekk ñuy lekk waaw wa ma kaanu xaalidiina te it ñu duñu fi sax ay nit la ñu ni yéen ni ngeen di deewee la yonente yooyu deewee ay jaam la ñu ni yéen summa sadaqnaahum alwaad waaye yàgg-yàgg yàlla nee na li diir bi ma wax ne ngeen fiy def dina jeex bu àpp bi jeexee di ngeen ma fekk si ma wax leen ne maa leen tëg digoon ne di ngeen ma fekk si àllaaxira ma fay leen kenn ku ne sa jëf ñooña nag fa anjaynaahum am na ci ñoo xam ne man maa leen xettali te mooy wa man nashaa'u te mooy ñi nga xam ne ñooy dëggal ndax bu may tëkku di alak aw nit bu weddi yàlla damay sempi ña gëm yàlla ñoom ña fa des ma lef leen gis nga Nuut waaw gis nga Firawna ne yàlla alak yi seeni nit ñoom noonu la yooyu nekkoon bàyyi leen xel yoon yéen xeetu Muhammad noonu lu it mënoon naa jaarandi yéen joom waaye wa ahlakna al musrifina moo tax ba ma xettalee ba ma rawalee Noox ak gaayam bi wala Lóot ak gaayam bi wala Muusa ak gaayam bi ñeeces yëpp ahlakna al musrifina ñeeces ay kàccoor lañu ñu ko doon weddi ma alak leen laqad anzalna wàcce naa ilaykum jëm ci yéen bani si yéen giir ak Quraysh kitaaban téere boo xam ne fii nekk na zikrukum dafa leen di waar ndax ci seen lang la wàcc boo xam ne du ngeen sikki sàkk ne lii muy wax lu leer la ngeen ko dégg waaye afala taqiloon amuleen xanaa amuleen xel pour gëm li alquran ji ne moom mënul ni seen way borom xam-xam yi waykat yu njëkk yi déedéet ndax di ngeen fi fekk muy wax joo xam ne wax ju jub wax joo xam ne du ci gis lu waroo wa kam xasam na ñaata la alak min xaratin ci ab dëkk ci dëkk yoo xam ña ko dëkkoon ma alak leen kaanat dëkk booba ña fa nekkoon zalimatan dañu ma weddi woon ñépp ma alak leen wa anshana ma sos baadaha ginnaaw ba ma alagee ñoo yow xawman ma indi faatu aaxarina ñeneen nit ñu uutu fa ñooñu bari na lool waaye nag falamma ahassu ba'sana ñoom itam ba ñu yëgee dem ba xam ne man mii ma ku ma weddi ma alag la ndax loolu laa tëkku loolu masul dañ loolu moom laa masa doxal ci kaw suuf ci xeet yëkk yi iza hum minna yarkudun ne leen jamono ju ne da ngay gis ñoom daal ñu ngay toroxlu daw di ngir rek ñuy san nit ñoo xamee fu ñu yont yàlla ma ootee jëmale leen ci li leen di texeel ñoom ñu ngay walbatiku di daw di ko sori pour wan ne li mu nekk du dëgg waaye yàlla nee na li ngeen di daw te seen njariñ si la nekk la tarkudu waay kaay leen warji'u dellu leen ma utriftum li nga xam ne fekk ngeen ko fii muy ay xéewal teraanga maa leen ko joxoon fii waaye ni ngeen xam ne yii teraanga yëgg li ma leen jox dama leen ko joxoon pour ngeen sant ma bu ngeen ma santee ma dolli leen te bu ëllëgeen ma jox li lépp lool waaye nag déedéet ndax lii ngeen nekk fii yëpp teraanga yi ngeen defee du dara adduna yi kese la woo ma saa ekinikum dëkkuwaay yi ngeen dëkk lu muy rafet lépp da ngeen ko fiy bàyyi waaye yéen la'allakum tusaluuna yàlla nee na ana li ma leen di laaj mooy fii li ngeen fi doon def bu ëllëgee li ngeen fi nekk yëpp def bu ëllëgee dinaa leen ko laaj te loolu laa leen di fay it waaw qaalu yaa waylatana bu boobaa nag la ngeen dewoon teraanga yaag xéewal yaag ngeen dem xëy ñibbi àllaaxira te yóbbu amu leen lu ngeen yóbbaale ba lu leen di tere àllaaxira foofa la ngeen di jëkk a wax mooy yaa waylana inna kunna zalimin waay ndekete gàcce dal nanu waay ak toroxte dab nanu noonu ndekete bi ñu nekk ci àdduna weddi yàlla ndekete lii dëgg la yàlla muy dëgg yàlla nee na fa ma zalat tilka baatu yooyu ñuy wax rek di rëccu baatu rëccu lan leen di jar daawahum loolu leen di jariñ ca foofa hatta ja'alnahum hasidan nee na ñu nekk ca la ñu nekk ma benn bés ma dajale leen ñoom ñëpp ma mel ni bopp ñu tëdd benn place nekk niiw mel ni moom
xaamidiina kenn yënguwul ñëpp dee wa ma xalaqna sama na nga xam ne bu boobaa nag ma ne li fi nekkoon tiimeel mooy asamaan suuf si ngeen nekkoon di bañ wa ma xalaqna sama asamaan bi ma jëloon tiim leen seen teraanga di fi wàcc di ñëw mu dem ndox wal ardu suuf si ma teral leen mu leen teral li ngeen di dëkk di xéewal di ci jóge wa ma baynahuma ak li ci nekk lépp ngeen koy gis teeg si seen bët muy dund lépp ngeen muy seeni teraanga waaye ngeen defee ne loolu la ba ma ko bindee da ngeen a defee ne dama ko bind pour laay bi na pour fo ba mu ngeen fi ñëw da ngeen di fo déedéet kër la goo xam ne dama leen fi indi yi teraanga ne leen bii da ngeen fee war a liggéey boo xam ne bu ëllëgee mu bokk ak li ma bëgg bu ëllëgee ma taral leen waaye nag yéen ngeen di fo mel ni àdduna dama kaa def pour fo ndax man law arat na su fekkoon ne dama nam man seen borom fo fekkoon ne fo rek moo tax may bi ma indi fi asamaan suuf la taxas na la aradna an nattaxida lahwan man may tànnaan sama bopp nu mu bëggee loo xam ne dëppoo nag sama kattan ak sama sañ-sañ te boobaa la taxasnahu min ladunna du caagi nag ci mbir yoo xam ne damay seet selon ni ngeen bëggee déedéet man ni ma bëggee la ni ma bëggee man sunu borom man seen borom ndax inna kunna fa'ilin te boobaa la ma ko bëggee noonu laa koy defee ndax may buur boo xam ne dara teewuma kon lu ma bëgg na ma ko bëggee noonu lay amee waaye nag na nga xam ne bal naxsifu bil xaq na ngeen xam ne man sama dëgg gii yàgg-yàgg mooy féete kaw waaye yàgg-yàgg neen gi ngeen nekk mooy féete suuf naxsifu bil xaqi alal batil ak kéefër yàgg-yàgg lu mu ragal lu mu ngeen bari neen ngeen di neen da ngeen di am gàcc yéen ñi nekk laxasu ci ak kéefër ak mooy yàlla ak li nga xam ne weddi yàlla toujours ci torof te ngeen di mujje sama dëgg gi nag ak ñi ko yor mooy malaaka yi toujours dañuy féete kaw ci àdduna ak alaxira moo tax mu ne nan lay dëgg sama dëgg ba noté ko ak neen bu mu jógee mooy fa yett maxu dafa mel ni buy ñëw ak buy dem dafa mel ni benn bés la mooy ani Firawna tey mel na ni ma su fi nekk kenn tuddatu waaye ani Moussa ñu ngi koy tudd ñu ngi nii di ko tudd ci yàlla kon toujours alxaq jaalu mooy nekk ci kaw waaye albatil dafay nekk ci suuf ak ñi mel ni ñoom ñi mel ni ani nit yàlla nekkoon ci kaw suuf ak ñi doon xeex ak ñoom ki def ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf waaye ñoom jeexital gi nga xam ne dëgg yàlla gi jël kon moo tax ñu leen di tudd ay junni nit moo tax mu ne fa iza huwa zahiqun nee na neen yàgg dafay dem moo tax jaa alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa moom loolu dañ toujours ci àdduna wala comme ñeel na leen yow maak comme da ngeen di bajantu di puukaréewoo seen alal yi weddi Muhammad ngir seen dayo yi wala comme ñeel ne al waylu al konde dal na leen buggal a gën di xaar mimma tasifuna yéen a ngi melal sama yonante bu nu ne ab jibar la wala ab waykat la gisaanekat la lu ne war ngeen bataay ba yàq sax ngeen naan yàlla am na doom yépp neen la di ngeen ko gisee bu la mu leen di jural walahu man fi ndax te buur boobu walahu ñeel naka man fi samawaati lu nekk ci kaw asamaan lépp ab jaam la yàlla ko moom wal ardu lu nekk ci suuf lépp sama nguur la sama buur maa buur wa man indahu ak fa mu nekk ca malaakaam yi li ñuy bari ak xool malaaka yi jibril na mu day yépp xam na ni ñoom ay jaam lañu ñooñu ñëpp ci kaw asamaan la yastakbiruna doo ci gis benn malaaka di réyru sama kanam ñëpp dañu toroxlu an ibadati ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm wala yastasiruna yi doo fekk yëpp ñuy ayibal dara ñuy def lenn lu waroog li leen yàlla digal la ñuy def yusabbihuna foo leen fekk ñu ngay màggal yusabbihuna ñu ngay sikkar layla ci guddi wa nahaari bëccëg ngir màggal ba seen borom la yafturuna doo gis mukk ñuy gàttañlu ci jaamu gi ci jaamu ci wala tayel ngir te doo xoolal ba leen yàlla binde bi tëg ñu ndax bés bu ne waxtu yene ñu ngi jaamu yàlla yow nag say jaamu yàlla ay waxtu yu néew la ko digal te léeg-léeg nga naan adama sonn na waaye malaka yi ñoom du ñu tay du ñu xajji waaye loolu lépp teraanga la bu yàlla defal doomu adama ittaxasu ndax li tax ñu gàttam xel mu ne buur bu mel nii indi la asamaan si ak suuf si li nga soxla lépp mu defal la ko fi ba noppi nga ne ko fi ñugg buur boobu ittaxasu ñu jàppe alihatan yeneen yàlla yoo xam ne amalul leen benn njëriñ minal ardi ci suuf hum ñoom yunshiruna foo leen fekk ñu ngi leen di dund waaw ñooñu di wesaare li nga xam ne moom li nga xam ne ki leen dundal
di kii rey kii dee ñu bàyyi ko fi bàyyi ko fi nga xam ne amul du dañu ko fi indi te indi fi boppam buur bi nga xam ne nag kenn mënula def dara lu ko ump nga nekk fi ñëpp yàlla nee na li ngeen may dendal leen a amee yàlla da ngeen di sos rek ndax xam na ne law kaana su fekkoon ne nekk na fiihima diggante asamaan ak suuf fii bu fekkoon ne beneen yàlla nekk wala ay yàlla nekk fi alihatun illallahu lu dul man mii nga xam ne maa indi asamaan ak suuf bind ko la fasadata kon asamaan ak suuf di ngi ni muy dox fonctionné du façon fonctionné na de man mii asamaan ba mu fi nekk ak léegi gisagu leen benn dogetu asamaan daanu ci suuf si it gisagu leen mu yëngu yéen a ngi ci dund booba léegi ba léegi dund waaye su fekkoon ne ñaari buur a ngi fi ne lekkoon ñu ngi combat ngeen am jàmm yéen la fasadata kon di rembe lépp day yàqu waaw ordre bi mu fi ne oxygène bi ngeen am di am koo xam danaa fexe ba oxygène dootu am kon bu fa dee ñëpp a dee waaye yàlla nee na loolu maa ko téye sama bopp asamaan ba léegi la mu daan fonctionné ba léegi ci seen lu jiitu seen maama Aadama ba jikko ji ba maay de oxygène bi yéen a ngi ci noy ndox maa ngi fi mosu fee ñàkk taw baa ngi wàcc bés bu def gàncax ngi ña te loolu mën a waaye du seen yàlla yi de kon lu war fa subhaana kon yàlla sori na yàlla màgg na kawe na boo xam ne rabbil al arsh mooy borom aras amma ci li nga xam ne yasifu nañu ngay melal ne yàlla dafa am dendatle am na doom wala am na ku mu bokkal nguuram gi la yusalu amma yafal yàlla na nga xam ne yow Muhammad ñii seeni jëf du ma la ko laaj kenn ku ne sa jëf woowu yusaluna kenn ku ne sa yëf dal nañu ko laaj la nga nekkoon ci kaw suuf waaye du ñu naan yow yaay responsable yow Muhammad ndax jotal nga na nga war a jotale amee taxasu wala bokk sax ñoom ñu ngay jàppe min dunihi walis yàlla bi buur alihatan muy yàlla yooyu ñu jàpp ne yàlla ñu tey mbindeef lañu xul wax leen ne léegi dama bëgg ngeen andil ma yéen sama nit seen bàyyi tax yi haatu burhanakum lan mooy seen fan ngeen argumenté woo lan mooy seen preuve ne lii ay yàlla yi dëgg man day hada zikr man day li ma yor yàlla yónni ma ko te mooy alxuraan zikru man ma'i mooy li nga xam ne téere boo xam ne mooy téere sama si la sukkandiku ak sama xeet te it moo zikru man qabli lii nekk ci téere bi yi it ma sukkandiku ci mooy la téere yu jëkk yi andi woon wa zikru man qabli yonent yi ma sa jiitu tawxiid la ñu ma sa am topp yàlla la ñu ma sa alxuraan loolu ma sa maa ngi man bi it kon yéen fi ngeen sukkandiku ana lan ngeen sukkandikoo ba ne ay yàlla am na bal waaye li fi nekk aksaruhum du ñu la tontu aksaruhum ñu ëpp ci ñoom la yàlla moo na xamuñu ba noppi lan mooy dëgg waaye moo tax ñu nuur ci ak neen di sosal yàlla fahum mu'riduna foo leen fekk ñu koy du moyu du dëgg jotee ñu feneti bu ñu gisee neen jàpp ca ngoy ca wa ma arsalna na nga xam ne yow Muhammad yónniw ma min qabliku lu jiitu min rasulin ci benn ndaw illa yuuxa lu dul yonente boobu dañu ko digal li mu ko digal mooy lan lañu ko digal mooy sol ko nekk yow mii yow Muusa yow Ibrahim yow Haarun yow Yuusuf ak ñi fi jiitu yépp na ngeen xam ne annahu amul benn buur loolu laa ilaha illa ana man rekk may buur boo xam ne mu ngeen war a jaamu kon fa bu duuni yonente yépp loolu la ñu wax baat boobu ba ci Muhammad wa qaalu waaye anak ba ñu déggee loolu lépp lu ñu def wa qaalu ittaxada arrahmanu borom yërmande day am na doom waaw mooy malaaka yi te wax naa leen malaaka yi ay jaam lañu ci ordre la ñu dégg ñoom ñu ne malaaka yàlla am nay doom te doomam yi mooy malaaka subhaanahu yàlla nee na yàlla sori na li ngeen koy dendal ci doom bal li fi nekk ñooñu malaaka yi ibaadun ay jaam lañu yoo xam ne mukramuuna dañu leen terale teraanga yoo xam ne ci njaam laa ko def même ñoom dañu honneur bi ñu am mooy dañu bëgg ne yàlla da leen teral leen ñoom ay jaam la ñuy jaamu yàlla rek duñu ko moy benn yoon te it la yasbiquunahu du ñu am fit di jiitu di wax te yàlla digal leen wala jëf te yàlla leen la yasbiquunahu bil qawli lu ñu wax day fekk yàlla jox leen ordre muy Jibril muy Mikaayil muy ak ni ñooy wax bala ñoo wax yàlla la ñu ordre Jibril demal ci Muhammad wax ka lii waaw loolu rek la yasbiquuna bil qawli
waaye yéen nag doomu aadama yéen a yàkkamti di sosal yàlla, yéen a yàkkamti di wax loo xam ne yàlla waxu ko, yéen a am fit de waaye du malaaka yi de. kon bu ngeen ne malaaka yi doomu yàlla lañu seeni waxi bopp la. ibaadun mukramuun wa hum ñoom bi amrihi ci ndigalul seen borom yaamaluuna yi jëfe sañu ñoo jëf te yàlla digal jot, sañu ñoo wax te yàlla digal waxu leen ñu wax. yaalamu buur boobu xam ma bayna aydihim la jiitu woon lu ñu defoon xam na ko, wa ma xalfahum lu ñu waxagul yonent malaaka yi lu ñu defagul yàlla xam na ko. kon waxatuma la yéen nit. wala yashfauna te malaaka yooyu amul sañ-sañ di jiitu yàlla naan yàlla diw de na ko baal, diw de na ko def déedéet. ñoom ci ordre lu yàlla la jot. wala yashfauna du ñoom illa liman ka nga xam ne irtada sunu borom da ka gërëm del gi ka tika simp ko jox leen digal ñu dem def la ñu war a def. waaw shafaana mooy intervention diis bala yonent bu ñu war a fitnaal ñu defa comme Ibrahima gis nga bi ñu koy lakk na Jibril ñëwee ci safara waaw kuni bardan wa salaam ala Ibrahim. ñoom kon ordre yàlla si la ñuy wéyee, ci ndigalu yàlla la ñuy wéyee. ñooñu nag ñoom foo leen fekk min xashyatihi ci ragal yàlla la ñuy wéy. mushfiquna dañuy tiit fu ñu nekk dañuy tiit la ñuy jaamu yàlla kon muy du ñu mooy yàlla de waaye toujours di ñu ndax dayu bu ñu xam yàlla màggaayam. yow doomu aadama na nga taxaw naan yàlla da am na doom, nga taxaw doomu aadama naan yàlla yónniwul kenn xoolal. waaye ñii nga xam ne malaaka ñu ne ñoom fii min xasiyatihi mushfiquna ragal gi ñu ragal yàlla dafa jéggi dayoo ak tiitaangi la ñuy def. ndax toujours ñu ngi naan est-ce que du am na ndax li daloon aadama mën na leen dal loolu ñoom la ñu gëm ndax duñu yàqule fii ba kër àdduna tukki. moo tax tuuti ci tiitaangi la ñu ne. yow nag doomu aadama nga am sañ-sañ taxaw di yëkkati mbagg. wa man yaqul fee ku wax minhum ci ñoom inni ilahun yéen yonent yi ma yónni su fekkoon ne kenn ñëw taxawaat na ne man mii ilahun yàlla laa min duni ku dul yàlla boobaa xam nga yàlla lu muy jëfalante ñoom. fa zalika najzihi yonent booba fu ma koy dama koy aj safara laa ko jëmee kon keneen mot la wax. fa zalika najzihi jahannama kazalika najzi nii lay jëfalante yàlla nee na man yéen ñëpp samay jaam ngeen yonente yeeg yëpp yéen a yem ci man ci ne ay jaam ngeen kenn ku nekk na may defalante ñoom yéen ay wax di ma sosal waaye yonente yi bu fekkoon nañu ma sosal kenn ku ne ci yonente yàlla Muhammad wax na ko nee na ko woon boo benn tarxiis nga tarxiis jaamu ànd ak sa nit ñi booba ndam fii laa lay jàpp noj la waaw xalab la. waaw keneen mot la wax kon sunu borom mooy buur boo xam ne moo am sañ-sañ boo xam ne ku ko xam lay doo ko sosal. awalam yaraw ndax ñoom dañoo xamul ñoom ñan mooy yéefari alladina kafaru anna samawaati asamaan sii leen tiim wal ard ak suuf si nga xam ne si lañu nekk di ma weddi xanaa xamoon nañu cosaan ba kaanata ratxan dama leen a dajale woon foog ñu fermé wu asamaan fermé wu dara du dugg dër génn suuf ne kekk dara du sax ndox du wàcc kaw asamaan di wàcc suuf yi dara du sax ba yàgg ki sama yërëm indi leen fi yërëm leen fa fataxnaahuma ubbi asamaan ndox di wàcc ma ubbi suuf buntam gàncax di sax moo tax mu ne wajaal naa def na minal maa i asamaan ndox mii ciy taw di génne di wàcc kulla shay'in hayyin si laa leen lépp na di ko ci kaw suuf si lay génne. waaye kon yéen xanaa xam ngeen loolu gis ngeen ba tey àll bi bu nawet jotee ni mu weesaaroo waxuma kat boo ko gisul yow jur gi de duñu ko werante ndax si li jur gi si lay suufe waxatuma la rab àll yi ci nekk ci ginnaaw. nee na montagne yi ñoo téye suuf ba yéen ngeen mën a dox ci suuf dem fu leen neex te suuf di yëngu montagne yi ñoo téye suuf si an tabida waaw ja'alna fil ardi rawasiya montagne yi ñu téye an tabida ba suuf si du yëngu ba ngeen di daanu ndee kon bu dul woon moom fu ngeen di dox di rëngi mel ni bu suuf tremblement de terre bu amee te loolu misaal la foofu la yam ak yéen mu ne déedéet wa ja'alna fiiha montagne yi fijaajan defal naa ci montagne yi li ay àll yoo xam ne montagne yoo xam ne dama koy xar ngeen di jaar ci suuf di dem subulan ay yoon te léegi defe naa teneel yi wane na ko waaw ku nekk yëfi ne na gis ab mbir boo xam ne teneel gis nga booy dem buur rek gis nga gars yi ni ñu ko xare du tineel waaye ci kaw dañu xar kii bi bu dee ci suuf ñu am na dëkk yoo xam ne ci suuf la ñu ne ay kilomètres
la'allahum yahtaduuna ngir ngeen mën a jaar ci montagne yooyu dem di soxla seen soxla du leen barrage du leen empêcher di dara foofu la yem mu ne déedéet wajaal na def na asamaan si leen tiim saqfan mu di dal ab dal ci yéen ni ngay amee sa kër def ko dal toiture wala ardoise wala xaj seng selon kenn ku ne la nga man ciment ak béton noonu laa leen defal suuf si muy dal mahfuzan waaye nu ko nu seen dal yi de gaa yi dal yaa ngi daanu seng yaa ngi daanu ngelaw yaa ngi koy jël waaye dal bii ba léegi yëngoogul wala déet ki gisagul ñu asamaan dëkk sàngam ngel dal ba asamaan daanu la fa gisaguñu ko de te kenn du ko gis waxum waaye ak nag yi ma leen defal yëpp an ayatina ci kéemaan yi ma fi def ci asamaan ak suuf yëpp moo ri doonu ñu du mooy ma wan mu ginnaaw ne du man waaye nag ak weddi ga ndax tax na sama nguur nekku fi yor asamaan ak suuf déedéet ndax waxoo moom mooy buur boo xam ne xalaqa moo bind laylu guddi gi ma def leen bañuma leen soxoruma ci yéen ci fa diguma sama doole ak li ngeen may weddi lépp ma defe leen guddi ngir lan ngeen di bu ngeen sonnee nelaw noppalu su guddi gi jeexee wan nahaar ma defe leen bëccëg ngeen di dang dangay uti wa shamsi maa leen tegal jant bi ba mu leen di wan guddi heure guddi yi waxtu yi ngeen di mën a dem ci dem ak ñëw xëy ak ñëw jant wal xamar boo defal leen weer bi moo tax ñu mën a xam weeru koor wi ba mën a weer wi tey kullun lii lépp yii ma lay wax ma defal leen yéen xamu leen waaye ñoom ay jaam la ñu ni yéen ndax yusabbixuuna foo leen fekk ñoom ñu ngi dox di ma sàbbal di ma màggal yusabbixuuna di dox ni ngeen di dox di dugg yi di uti dund di utal la ñoom itam noonu la ñuy liggéey ñu ngi dem rek jant bi doxul benn place bidéew yi taxul ñu benn place suuf si doxul ba daal muy dox di circuler ñoom ñëpp nekk jaam yoo xam ne ci ordol yàlla la ñu def waaye yow doomu aadama nga nekk ci diir tagaara yi tuuti lool ma defal li teraanga yi yëpp nga may wedd ba tey sax li ma leen defal nga wax leen kéemaan yi ñu waroon a gëmuñu ñu naan waaw Muhammad sax waaw yow xamoo ne yow bu fekkoon ne sax yow dañoo xam ne léegi nañu la muñal léegi nga dee bàyyi ñu fii ak sunu yàlla yi sunuy maamaati dañu léegi nga dee nañu bàyyi Muhammad di oote ba bu deewee ñu dem ñu noppal yàlla di leen tontu ne waaw gaay ñi wa ma ja'alna li basharin man masuma fee def benn mbindeef mu fi nekk sax fi ñu leen jiitu anuñu dañoo dee min qablik ndax defal naa leen ñu sax fi déedéet kon fa in mit soo deewee fa humul xaaliduun ndax ñoom dinañu fee ñu ngi wax ne da ngay dee waaye ñoom itam dañuy dee kon yàlla yow Muhammad mbir mi mu la naxari comme ñoom yàgg rendez-vous ñoon yéen dem li ngeen dajawaat te xam ne yaa nekk ci dëgg bu mu la yëngal loolu bu mu la metti na nga xam ne kullu nafsin bakken bu nekk ci ñoom zaiqatul mawt di nga dee te bu boobaa wa nabluwakum lii ma leen di defal du dara ci àdduna dama leen di tester rek dama leen di seetlu yow mi nga xam ne andi naa la àdduna bis nabluwakum ma leen nattu la yow teg la feebar teg la ñàkk ndax di nga muñ ndax yow ci bi ma na nattoo feebar ak ñàkk dama la ne loolu mooy sag jaamu yàlla ci yow soo muñee inna laa ma sabirin wa nabluwakum wal xayri yow dama la jox taraanga jox la wér jox la alal dama lay nattu ndax di nga ma ci jaamu soo ma jàmmee yàlla yuhibbul muhsinin kon ñaar ñii ñoo fi ne ma nattu la nga muñ wala ma jox la nga muñ wala man xañ la nga muñ nga sant ma bu ma la joxee yéet nee na kon wa nabluwakum bi sharri wal xayri du dara du càggi nag bëgg la yow mi ma jox wa ma ki ma xañ pour bañ la déedéet loolu fitna la dama lay testé kenn ku ne ci yéen na ngeen xam ne nag yéen ñaar ñooy yàgg-yàgg wa ilayna turjauna bés a ngi ñëw si biir di ngeen ma ñëw fekk si ma yow mi ma joxoon ndax mu ñoon doonu ma sant ma fay la yow mi ma xajoon ndax mu ñoon nga ma fay la loolu mu fi ne wa ilayna turjaun wa ida raka yow Muhammad ak lii nga fi ma jaar ak yow ak ñoom it fi nga jaar ak ñoom wa ida raka su la gisee allazi nga xam ne kafaru dañoo weddi lu ñu def in yattaxidu daka dañu naan waaye xoolal waaye dof baa ngi de illa huzuwan waaye ñu ñàkk solaa ngi ni fu mu wax naan yàlla ko yónni rek illa huzuwan ñàkk la solo du ñu faale wax da ngay wax ndeysaan nga ba sonn pour xettali leen pour ëllëg ñu mucc waaye ñoom ñu jàppale la ab dof
ba noppi naan hada ndax kii Muhammad mi allazi mooy ki nga xam yaskuru alihatu fu mu toll di ngàññe seen yàlla yi kii mooy ngàññe seen yàlla yi waxum bi zikri rahmaan yi te fu ñu ne fu ñu tuddee borom jàppaacolo bi alrahmaani rek moom ñoom kaafiroona waay moo lay rahmaan waaye topp leen fële waay noonu suñu yàlla la ñu am waaw te xam ne rahmaan boobu kat rahmaan boobu moo leen di xettali moo leen di wërsëgali moo leen fi bàyyi ni ba kere muy ba àdduna di tukki te ñu réere ko di ko weddi di tooyadil ab yonentam waaye nag yàlla nee na xuliqal insaanu doomu aadama yàlla nee na rek bind min ajalin yàkkamti àdduna bi man yàkkamti loo xam ne musibaam di la nekk ndax koy xat yàkkamti moo ku xayru xel nga yàkkam mu dee nga yàkkamti mu àll nga yàkkamti asamaan si ñu ne ba dem ba sa asamaan si wàcc ko ci suñu kaw kooku mu nga xam ab dof mënu la passé loolu ak réer waaye nag sa uriikum danaa leen wan ayaat yi samay tëkku yi ma leen tëkku yàlla ngeen koy yàkkamti àllaaxira nga ngeen yàkkamti jarul ayaat yi sa uriikum ayaat yi loolu ma leen di tëkkoo mooy mbugalam safara di ngeen ko gisi fala tastaajiluhu bu leen ko yàkkamti benn imma ngeen ànd ak jullit yi dañu leen di cor rey leen bu ngeen ñëwee bàmmeel di leen xaar ba kere ma xam mbugal leen dugal leen safara waaye bu boobaa lu ñuy wax wa yaquluuna waaw Muhammad yow li nga nu tëkkoo naan safana jaanama di nga nu yàlla dinañu lakk mata haazal waadu kañ la bés boobu in kuntum saadiqiina su fekkee ne yow ak sa sahaaba yi li ñu wax dëgg la law yaalam su fekkoon ne xam ne lazina nga xam ne kafaru do wedde xiina la yakufuuna ay bu ngeen xamoon safara su ngeen di yàkkam bi bu ngeen xamoon ne bu ngeen ci duggee du ngeen ci génnaat kenn du teggi safara so tàngaay woowu safara kenn du leen mën a xettali nga xam ne muy gëlgël yi di lakk seen kanam ya wala an zuhurihim ñu bu ñu la tegee ci wetu ndijoor nga bu ndóos ñu de safara ginnaaw boo defee noo ñu indi la ci sa kanam kon bu boobaa bi ñooy di ngeen xam ne yàlla melul ni kenn melul ni moom ci doole bal waaye da ngeen xam ne li ngeen di weddi taatihim dina ñëw de yomal xiyam dina ñëw de baxtatan ci betteel ndax ana ñoom ñëpp ñu ngi seen bàmmeel ña ko doon weddi doon wax lii yëpp yàlla la ma waxoon mooy ñoom ak Seydina Muhammad ñu ngi ci biir suuf di xaar bés boobu nun ñi it di xaarandi waaye gëm nañu ne loolu dina am baxtatan bu booba nag fa tabahatuhu booba nag ñu daal wan la nga xam ne noonu la ñu doon yàkkamti booba fa la yastatiuuna safara saa ngi nii seen kër gaa ngi nii yéen a waddoon am na fala yastatiuuna raddaha du ngeen mën a mucc dellu nag yàlla si safara kay nañu muccal nag ñu ci xettali ñu waaw ba sori leen la yastatiuun raddaha wala ñu ne ñun de dañoo bëgg ñu delluwaat àdduna yàlla nee na delluwaat àdduna la pour lan déedéet safara si mi ngi nii moom ngeen weddi woon yomal xam wala hum yundaruuna kenn du leen mayeeti benn seconde naan ak njéggal yàlla may nu rek benn bés benn heure rek nu tuub ci mu ne foofa bésab du bésab tuub du bésab jéggalu la ngeen doon weddi waxoon na bés bu ñëwee lii moo fay am wala xat ustusia na nga xam ne Muhammad lii nga dunde ak say nit ñi du njàl benn goo xam ne yow dong yaa ko mësul dunde la xat ustusia bi rusulin am na yonent yu la jiitu nii la ñu oote woon nii la ñu leen bokk waaw di ñaawal nañu leen toroxal nañu leen weddi nañu leen lu ne def nañu leen ko ci évite min xam li ko luy jiitu kon waaye ba ñu ko defee fa xaqaw wàcce na billazi ña saxiru ña weddi woon doon toroxal yonente yooyu la yoo yàlla wàcce ñoom minhum ma kaanu la ñu nekkoon bihi yastasiuna mbugal ma mel ni la ñu doon yoo ñaawale yonente yooyu la leen mbugal kon sa gaa yi noonu itam fi lay jaar ak ñoom rek kon noppal àndal ak dal xul wax leen ne man yatluukum waaw yéen man bu mu fi jógee dem alaxira yàgg dina am xanaa kii bi la Coran la boo demee de mu ne nag ane kan waaw man bu ma fi jógee man yatluukum ku leen di sàmm bi layli bu ngeen nebee kenn ku ne sa kër yi bu guddee kan mooy sàmm yi muy sunu borom wa nahaari ku nekk ci bëccëg ku ne mooy sàmm kan ku ne la min arrahmaani amul kenn ku leen mën a xettali yàlla buy ñëw ak mbugalam guddi bu leen di bëgg a mbugal guddi kenn mënu ko fexe ba mu dañ
waaw sunu borom di wax ak jaamam yi rek yonentu Yàlla Muhammad pour dalal ko nekk nee leen waaw gaa ñi bu fekkee ne buur boobu nga xam ne mooy so bu mbugalam di ñëw guddi kan moo mën a dox sa diggante moom kenn bu leen bëggee alak bëccëg def na ko ba tàyyi ndax Firawna ba mu koy bira bëccëgam dara kam na ñetti loot ba ñu leen di alak guddi la kon loolu nee na lu jiitu la mu ngi noonu mën naa kaa mbugal sa xeet bi bal li fi nekk waxum ñoom an zikri rabbihim yàlla nee na doo gis ñuy waaru di battaliku alxuraan ji di ci tiit waaye lan la ñu def alxuraan bi bu ñëwee rek ak la muy wax mu'riduna dañuy du mooy wan ko ginnaaw du ñu xalaat mukk ci weddi la déedéet ndax alxuraan dëgg la wala dëgg déedéet Muhammad daal li mu wax ay léeb la rek am boog lahum alihatun wala boog ñoom dañoo am lu yàlla yu wér ñoo xam ne ëllëgee wala fii bu mooy ñëw ak sama buggal yàlla yooyu dinañu def intervention dox sama diggante ak ñoom ndax am nañu yàlla yooyu garantie boobu ci yoon ne déedéet ndax yooyu yàlla du ñuy tus ay meuble la li ñu taxaw yoo xam ne amal lu ñu seen bopp njëriñ waxal keneen waaw tamna'uhum min duni yàlla nee na suma bés moo leen di alak seen yàlla dinaa leen boole bés a ngi ñëw dinaa leen boole ak seen yàlla yi dugal safara laa yastati'una seen yàlla yi amuñu tus amuñu benn man boo xam ne nasra anfusihim yàlla yooyu mënuñoo dimbali seen bopp wala hum minna wala boog ñu leen di dimbali ñoo sama digganteeg sama buggal déedéet ndax kala lijjanti keneen lijjanti boppam wala hum minna yushabuna amul kenn ci ñoom koo xamee ne bii mën naa fexe ba dox sama digganteeg ki nga xam ne bëgg naa kaa mbugal wala boog ki nga xam ne bëgg naa ko wattu ku mu ci moom sama sañ-sañ la sa lay doxee sama kàttan lay doxee sama kàttan féete na kaw kàttan yépp waaye nag bal li fi ne ma tax na dama baaxe joxe xéewal haawulay sa bàyyi yeeg sa maam tax yii jox leen ay xéewal yooyu si lañu jaar ba beew wala abahum ak seen maam yi ñuy wax di ko bàkkoo ñoom ñépp seen xéewal yooyu ma leen joxe rek la moo tax ñu beew ak nguur xatta taala alayhimul umru ba ñu dem ba naagu waaw ngir yàgg yi defe nañu ne yàgg ci kaw suuf ci beew yàgg ci suuf ci mooy yàlla ak wér tax naa di nga nekk dëgg la déedéet yàlla nee na loolu taxul muy nekk dëgg ak jaay rek la yàlla nee na ku ma jox nguur ba nga beew mu yàgg ak yow beew la pour dama bëgg sa mbugal dëgg su ma la jox alal nga beew ak wér-gu-yaram nga defee ne dama laa bëgg déedéet ak jaay la rek afala yaraw na ndax gisuñu afala yaraw ndax xamuñu anna man yaati naatil ard waaw nanqusuha min atrafiha jamono ju ne rek maa ngi jëfandikoo sama jumtukaay boobu ani ñi fi nekkoon démb ñuy dem rek donte am na ñuy dem rek suuf gis nga benn suuf di nga gis benn pàkk it mu yaatu woon lool ba yàgg gis sa pàkk ba di wàññi ko la ndax am ñu ko dëkke te gis nañu ko yëmbal ni mu mel ak suuf si ne mu wàññi ko yàlla nee na sama jumtukaay bu ngeen amoon xel di ngeen xam ne buur biy def lii moom mooy buur bi nga xam ne mooy yeeyoo jaamu ndax may buur boo xam ne ndax loo am doole da ngay xam ne sa doole ji maa la ko musal man mi am doole tel tuuti laa la jox soo xajuma ci yow afahumul ghalibun ndax man ngeen a dem ba not sama diine ji déedéet man ngeen a fexe ba not ni ma bëgg ci kaw suuf da am déedéet ndax fexe nañu iblis fexe na ko ba tey ak ñi mu àndal mais dara bés bu ne ñuy de teetlu qul wax leen ne innama undirukum man mii di seen ab yonent ñëw ma lu dul xuppe leen wan leen ne yàlla mu yónni ku gëmul bu ëllëgee mu duma la ku ma gëm bu ëllëgee mu teral la lii mooy sama yoon yàlla ne nag ka ngay waar mooy koo xam ne ku am nopp booy dégg la waaye nag ki nga xam ne wala yasmaaw as-summ kii ab tëx boo ko bëggee dégtal ak waaraate nee na doo sotti ab tëx ngay new di ko waar da nga fa yàgg du xam li ngay wax loolu lii mooy kan mooy ki nga gëmul yàlla nee na ab tëx la innama yundaruuna ñooñu dañu leen xuppe pour ñu bàyyi li ñu nekkoon di ko def pour li nga xam ne li leen di jariñ waaye wala in ak ñoom ñëpp li ñu weddi waaye in massadhumu nafhatun su ma demoon ba wàcc ci ñoom loo xam ne lu tuuti la ci lim nga xam ne min azabi rabbika ci sa mbugal borom tuuti rek musal leen ni da ngay gis ñu sali tiit di fàtte nañu seen yàlla waaye yàlla la ñu war la yaqulanna
yaa waylana yaa waylana ay yàllante kon waaye yàllante kon inna kunna zalimin yàlla neen ay waay ñu nga naan waay waay aka neexoon ñu bañ a lii ñu nekk ñu bañ kaa su mbokkaale ndekete lii mënu koy aka neexoon ñu bañ a bañ a weddi Muhammad waaye nag foofa ñuy salité wala foofa ñuy rëccoo day fekk jëf way nee na bés boobu amul rëccu ndax bés la boo xam bés ak fay la moo tax mu ne wana daaw bés boobu ñëwee danaa tëral man yàlla almawasina bés tul yi nga xam ne pour peser seen i jëf kenn ku ne sa jëf ju baax ñu peser ko teg sa jëf ju bon ñu peser ko alxist cig maandute du ma tooñ kenn li yawmil qiyaamati bés penc moom fala tuzlamu yàlla nee na foofa maandu may koo xam ne buur boo xamee fa ngeen may xamee ne may buur boo xam ne bu kenn mënu la dàpp ci bi xel ndax foofa wala tuzlamu nafsun shay'an képp koo xam ne def nga lu baax lépp la nga defoon lu baax dina ko la nga defoon sa lu bon yi duma ko yokk noonu la ko indile wa in kaana donte la nga doon jëf misqaala mu ngi mel ni xabbatin benn pepp min xardalin li gën a suufe pepp suuf pënd lu muy tuuti tuuti bu fekkoon na sa jëf ju baax ja noonu la danaa andi posé la ko atayna biha ngir wane rek yàlla maa doom te yooyu foo ko def yàlla ngi def ndax malaaka yi ngi bind waaw wa kafa bina xaasibin yàlla nee na man doy naa man si sama sañ-sañ am kattan ak sama man-man ak sama xereñu xaasibina lu ngeen jëf rek la naa ko waaw amu leen donte li ma Seydina Muhammad wax ne doomam tàndarma boo joxe woon sax la yàlla xeebu ko dañu la koy bind ci boo xeeb ba nit lekk ci dañu la koy bindal wa laqad atayna Muusa te boo fàttalikoo joxoon naa Muusa wa Haaruna al-Furqaan seen téereb tawraat waaw ngir lan pour ñu waar seenu nit xamal leen li yàlla bëgg ci ñoom lu dagan xamal leen li yàlla bëggul ci ñoom li daganul wa diyaan waaw muy lu leer nañ wa zikran muy waaraate koo xam ne lil muttaqina ñeel ñiy ragal yàlla mooy ñan mooy alladina nga xam ne yaxshawna foo leen fekk dañuy ragal rabbahum seen borom bil ghaybi donte gisuñu yàlla gisuñu àllaaxira gisuñu ko dafa ñëw waaye ñu ngi gëm yàlla di ragal seen borom ci jama di moytu lu araam di sax ci lu neex yàlla wahum ñoom mina saati te foo leen fekk ñu ngi bàyyi xel ci àllaaxira mina saati mushfiquna ay way ëllëg yàlla di ñaan yàlla naan ëllëg day bu may dee yàlla naa dee ci gëm yàlla waaw ngi mushfiquna mooy ngi tiit naan sama mucc ci lan la te xamaguloo ko wa hada alquran ji nag lii muy waaraate zikrun waar la ko xam ne mubarakun bu ñu barkeel anzalnahu maa ko wàcc man yàlla afa antum ndax yéen alquran ji ginnaaw ba ma ko wàcc muy leeral munkirun da ngeen koy weddi wa laqad atayna ibrahim joxoon na seen maam ibrahim rushdahu ma waxoon ko lu jub ci téeram moo xam ne si lay sax di waar aw nitam min qablu lu jiitu yow Muhammad wa kunna bihi aalimina te bu booba xamoon naa ne moom ci boppam loolu li ma ko joxoon it xamoon naa ne it da koy jëfe aalimin na ma ko digale noonu la ko doon jëfe ca xam-xam bi ko yàlla jox is fàttalikul ba nga xam ne moom Ibrahima xaala wax na li abihi baayam ba waaw moom muy wootee jëm ci ti wéetal yàlla baayam nekk ci ñuy bokkal yàlla moo tax la mu waxoon wa qawmihi ak nitam ma haasihi waay lii ngeen di jaamu tam meuble yi kii ak statue yi ngeen di jaamu allati antum laha aakifuun yéen a ngi sax rek di nuur di toroxlu ci kanamam te amalu leen njariñ bàyyi lu tax xaalu bàyyi ba ak nit ñi ne ko ñun kat lu dara lu dul wajat naa danoo fekkoon aba ana sunuy baay ak sunuy maam laha abidin dañoo fekkoon suñuy baay di jaamu ñu ne sunuy baay ak suñuy maam ay junni at noonu ne lii mooy dëgg xaal Ibrahima ne ko waaye laqad kuntum yéen kon yéen ñii ak wa abaakum seeni baay yooyu ak seeni maam yéen kon yéen fii dalal bu bin yéen da ngeen a sànku wax sama baay nii naa ko fekk rek muy def te doo vérifier ndax dëgg la wala dëgg kon yéen ñépp yéen a yam da ngeen a sànku xaalu ñu tontu ko waaw Ibrahima ajiitanaa bi la da nga fee indi leneen dëgg goo xam ne moo gën a dugg ci li ñu suñuy maam ak baayam mu ne waaw am anta mina laib wala boog da nga ñuy fo dañuy bi maanaam da nga ñuy ñaawal Ibrahima daal dañoo xamul ndax dëgg nga ñu indil wala da nga ñuy ñaawal ndax kat
loo xam ne suñuy maamaati nga xëy rek ne du dëgg loolu nag mënuñu ko gëm qaala bal rabbukum dama man li ma wax ne rabbukum kii seen boroom mooy rabbu samawati mooy boroom asamaan wal ardi ak suuf allazi bi nga xam ne fatarahun asamaan ak suuf ki ko bind ak ki leen bind moom mooy seen boroom wa ana man mii ala zalikum moo loolu nag si laa sax si lay nekk man mii ak yéen lii moo nu war mooy ñu jaamu ko ndax te it man wa ana ala zalika min ashahidina lii ma wax nag maay bu ëllëgee maay taxaw te yàlla kat jaam yi nga ma yónni woon maay seede ne nii la waxoon naa leen ne yaay buur yaay borom asamaan ak suuf ñu weddi wa tallaahi te it maa ngi waat ci yàlla ne la akiidanna danaa ut pexe moo xam ne asnaamakum seen jii ngeen di jaam naan ay yàlla lañu danaa leen toxal danaa leen alak danaa leen bamb baada an tuwallu bu ngeen fi jógee bàyyi ma fi ak moom mudbiriina su ngeen bu boobaa fa ja'alahu fa danaa leen ci jële toj te boobaa di ngeen xam ne du ñu yàlla ndax yàlla nag Ibrahima ba mu waxee loolu it yàlla nee na la Ibrahima waatoon da ko def fa ja'alahum dafa bàyyi ba ñu génn dem seen feet moom dong mu des ci dëkk ba fa ja'alahum mu def yàlla yooya ñoom ñépp juzazan toj leen moo joxe leen ba mu des illa kabiran minhum yàlla ju mag yàlla fa bàyyi mais yàlla yépp mu toj leen wacca la la'allahum lu tax yàlla Ibrahima def la mu ne la'allahu ilayhi bu ñu delsee ilayhi yarji'una bu ñu delsee danañu amaat xel ne su fekkoon ne lii ay yàlla lañu dinañu défendre seen bopp waa ku mën a défendre sa bopp mën la aar sa bopp nan ngay aaree sab jaam waaye nag ndax loolu am na déedéet xaalu ba ñu ñëwee gis yàlla yi yépp ñu toj leen lu ñu wax man faala hada bi alihatina ana kan moo def lii sunu yàlla yi innahu li min zalimina kii de tooñ nañu am xaalu am ñu ne nun dey sami'na déggoon nañu fatan as cam yaskuruhum di leen tëkku kooka ñu doon tëkku daal xam naa ne moo def lii kooka nag mooy kat mu ne kooka de yuqaal lahu Ibrahima kooku de turu Ibrahima la daan uyoo xaalu kon fa atu bihi andil leen nu ko ala ayuni naas ngeen andil nu ko ci kanam nit ñi ku gisoon ne mooy toj nga seede ne moo toj laallahum yashhaduna ndax ñu seede ne mooma xaalu ba Ibrahima ñëwee ñu indi ko gaa yi nekk a anta yow Ibrahima faalta yaa def hada lii bi alihatina suñu yàlla yi toj daanu nii yow ndax yow Ibrahima ne yéen da ngeen maa yeb de waaw yéen mënu leen laaj seen yàlla bal faalahu kabiruhum xeen seen yàlla mu mag mi ngeen fekk kay yëpp yàlla toj nañ leen ba mu def yàlla kon yàlla mu mag mi moo toj yàlla yi fasalu léegi nag fasaluhum yàlla yi ñu toj laaj leen kan moo leen def lii yàlla yi laaj leen seen yàlla yu toj yi ñu toj laaj leen ko leen toj su ko defee yàlla mu mag mi seede in kaanu yantiquna su fekkee dañuy wax ak yéen foofa nag gaa yi xam ne yàlla yi duñu wax moo tax fa raja'u ila anfu kenn ku dee xoolal boppam fa raja'u ila anfusihim kenn ku dee xoolal boppam ne fa qaalu innakum zalimun waaye yéen am ngeen gàcce de yéen ñi am ngeen gàcce de ndox yéen a ngi jaamu koo xam ne mënalu leen tus mënu la wax waaye nag dañu ne li ñu naan kuréy saa yoo kan bëggee detteel it day bañ rek day féttaru ci seen ak rëy rek mënoon nañoo nangu ne lii du yàlla mu jébbalu mu noppal seen bopp gëm Ibrahima waaye lu ñu def su ma nu kiisu waaw ñu wëlbati ko ala usim kenn ku ne sëgg am gàcc waaw la xetaalim te yow Ibrahima xam nga ma haulay suñu yàlla yi xam nga li yantiqu na du ñu wax mais xam nga ne du ñu wax Ibrahima ne waaw afatan taabuduna ndax da ngeen di jaamu min dunillahi bàyyi fi yàlla mi nga xam ne day wax du jari maa la yanfa du leen jari shay'an dara te it wala yaduru du leen lor uffin lakum yéen a yées lakum ñeel leen walima taabuduna ak li ngeen di jaamu min dunillahi afala taqilun yàlla na yàlla def dégg ak topp te wax du yenn waaw yam foofu